mbokk yi yéen ñu ni teewlu Seneweb TV seneweb.com ak Seneweb rajo amati leen mbégte di jàkkaarloo ak yéen noonu la ñu amee mbégte tey jii si entretien spécial di dalal maître Ngagne Demba Touré maître Ngagne Demba Touré nekk coordonnateur Pastef Grand Yoff waaye tamit nekk membre de la haute autorité de régulation du parti Pastef ñu am mbégte lool di ko dalal tey jii maître man lay nuyu bàyyi la nga noonu te ñu nuy teewlu. waaw Diallo maa ngi lay nuyu di la ziar di kontaan ci invitation bi. di nuyu sénégalais yi ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew muy sénégalais de la diaspora di saisir occasion bi pour ñaawlu li sénégalais yi di dund à l'étranger en général et en particulier li ñuy dund en Tunisie mu nekk des agressions barbares des attaques yoo xam ne elles sont indignes de l'humanité à l'ère des temps modernes mu nekk loo xam ne nag bu fekkee am na mun nañ ci def ñaari jàngat première bi mooy ñun ci suñu bopp ñun am na nu ñu mel noo xam ne tax na fépp ci àdduna bi bëriwul ñu jox respect deuxième bi mooy suñu manque de fermeté de nos diplomaties et notamment de nos chefs d'État de chefs de gouvernement et ministre des affaires étrangères loolu moo waral tey ci àdduna bi ñu mun ñoo def yenn yi mais am na loo xam ne xalaatuñu yenn nationalité yi ñu fa jugee ñu leen koy def ci yenn dëkk yi kon koy mën na si dem directement c'est vrai que question boobu dama ko beraloon si biir waxtaan bi mais comme dugg nga sa mën na see dem démb gis neen le ministère des affaires étrangères génne ab benn communiqué di wax ne ba démb fi ñuy waxee amul benn situation bu xaw am njàqare boo xam ne nii nemmeeku neen sénégalais bu ko si am wax na tamit teg neen benn cellule de crise am na numéro vert boo xam ne nii si la ndaw yi war a woote ku si am jafe-jafe rek dinañ jël toutes les dispositions yi pour ku bëgg a ñibbi si loolu itam bi nga xoolee communiqué bi ndax nekkul communiqué bu war a mën a dalal xelu sénégalais yi. D'abord c'est un communiqué tardif parce que événement yi am na ay fan wala ay semaines ñu doog a dégg ñun suñu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo les autorités compétentes ci doog a prononcé wu donc loolu moo njëkk a nekk problème beneen bi mooy affaire bi du ci ay communiqué ay mesures fortes qu'il faut prendre la tey ñaata sénégalais ñoo nekk à l'étranger dund ci ay prison ci ay conditions yu difficiles parfois mais gis nga li xewoon Turquie ay sénégalais yoo xam ne dañuy dund injustice assistance juridique wala judiciaire bi ñu leen war a defal duñu leen ko defal loolu mooy situation bi nga xam ne ñooñu moom la ñuy dund à l'étranger beneen bi mooy cas spécifique bu Tunisie au-delà des numéros verts et cetera problème bi mooy kilifa boo ko nekkee ci réew dafa am ay canaux officiels yoo xam ne fa ngay jëlee information muy chancellerie muy ambassades yi et cetera mais au-delà de ces canaux officiels da nga wut ay canaux officieux mooy association yi nga xam ne moom la sénégalais yi nekk dans leur diversité nga mën a am l'information en temps réel mais de façon diversifiée parce que dafa am lu ñuy wax la rhétorique de l'optimisme officiel mooy ki nga xam ne moom nga fi teg muy ndawal buur muy ambassadeur di préfet du sous-préfet di magistrat souvent communication bu lay rassurer rek lay jox mais yenn information yi ngay mën a jot ci population yi ngay am ak ñoom contact direct te accessibilité boobu sax ñi nga xam ne ñooy représentant diplomatique yu Sénégal à l'étranger sénégalais yi duñ ko mën am ci ñoom donc yooyu mooy véritable problème yi nga xamante ne tant que réglé wul yii ñi am yëpp c'est pas des communiqués laconiques qui vont régler les problèmes. mais est-ce que nekkul ne mbirum diplomatie wu Sénégal dafa am loo xam ne ni dañ koy liggéey ci suuf duñ koy fësal lool parce que diplomatie suy dafa làmboo loolu et puis bu ñu xoolee président Macky Sall mi fu nekkee ba tey am na muy doxalee si wàllum diplomatie ñu ngi fàttaliku mbirum Covid 19 ñaari situation yi di benn damay jox rek misaal. mbirum Covid 19 bi muy doogaa jóg fële na la sa Chine. il était question de rapatrier ndaw étudiants au Sénégal yi nga xam ne mu nekkoon foofu noonu sax wan mais dañoo ne woon foofu noonu président Macky Sall dafa jëloon décision ne que da leen di bàyyi foofu ñu encadrer leen ça avait suscité benn tollé mais gis nañ ne à l'arrivée président Macky Sall option bi mu jëloon option bu baax la woon bii nii tamit situation yi du benn mais gis nañ aussi que am na communiqué naam boo xam yéex nga kaa gis yéex nañ koo gis waaye ndax amul benn travail bu ñuy def ci suuf boo xam ne nii mu ngi tax ñuy suivre de très près la situation des Sénégalais foofu et puis les mesures nécessaires yi mbir yi laaj dinañ ko jël. bon sur le plan de la gestion de la situation. c'est-à-dire xam nga booy régler problème dafa am ay mesures yoo xam ne en amont nga koy jël. c'est-à-dire mooy les mesures préventives. est-ce que loolu jël nañu ko c'est-à-dire ñun nan nañu mel ba ñu ñeme ñoo def lii xam nga fa laa njëkk a tàmbalee. loolu mooy suñuy chef d'État ñoo mel noo xam ne kenn respecté wuñu à l'étranger. est-ce que yaakaar nga ne un citoyen américain ñeme nañ ko def loolu. loolu ñu def loolu tunisiens yi def citoyen américain def africains yi. est-ce que yaakaar nga ne quels que soient les conflits yi am entre Maghreb arabe ku xam Maghreb arabe entre Algérie ak Maroc seeni conflit entre Tunisie Libye parfois seen ñàkk juboo est-ce que xalaat nga ñi jël ressortissant wu dëkk yooyu def leen loolu mooy en amont sur le plan préventif maintenant nag dans la gestion curative de la situation
li ëpp solo mooy ñoom ña fa nekk est-ce que bëgg nañu jugee foofu wala bëgg ñu jugee foofu bu fekkee bëgg nañ fa jugee il faut organiser le rapatriement dans les meilleurs délais comme ni ko Côte d'Ivoire defee comme ni ko Burkina defee comme ni ko Mali defee je pense que loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy invité autorités mais li ëpp solo mooy mel noo xam ne à l'international da ngay peser nit ñi mën la respecter. d'accord léegi maître dañuy delluwaat si ni ñu bëggoon doxalee émission bi le 21 septembre si lañ defoon suñu première émission defe naa bokk na si émission yi nga njëkk def wala bi nga njëkk def mais diggante septembre ak tey jii motagul at ñu gis ne mbir mi dafa gaaw ndax xaaroon nga ne fii ak quelques mois di nga am ampleur bii nii si wàllum politique. bon mënu ma ne xaaroon naa ko et mënu ma ne sax ampleur am na c'est vrai que comme li nga wax yow yaa ma rappelé date bi sax mais je pense que c'était au mois de septembre. oui fii moo nekkoon sama première émission. diggante bi j'ai fait beaucoup de plateaux au-delà des plateaux man je pense que li ëpp solo mooy les activités politiques yi nga xam ne moom la ñuy mener sur le terrain parce que médias yi juste pour dem communiquer rek la. mais li ëpp solo mooy la base lan ngay liggéey après communiquer ko dans les médias mais bu fekkee am na lu ñu jàpp ne lu salutaire la wala lu rafet la je pense que Pastef nañ ko war a remercier parce que Pastef mooy parti bi nga xam ne moo initié beneen façon bu ñuy defee politique Sénégal mooy li ñu yàgg wax une opposition documentée et argumentée benn ñaareel bi mooy Pastef mooy parti bu tijjeeku boo xamante ne à chaque fois dañuy identifier ay profil di leen yóbbu donc devant la scène médiatique ñuy communiquer ak sénégalais yi ñu ci bëri ci sénégalais yi di ci am fierté di ci am kontaan di ci am satisfaction boo xamante ne c'est une satisfaction bu ñuy manifester partout donc bu fekkee am na lu nit ñi gis ne lu rafet la wala lu baax la ci communication nañu jàpp ne le mérite revient à Pastef les patriotes et notamment au secrétariat national à la communication donc bi nga xam ne El Malick Ndiaye moo ko jiite et qui fait un bon travail. d'accord ampleur di tax mu utiliser ko amaana bu ñuy duggee ci biir émission bu baax a baax dinaa leeral la moo tax mu utiliser baatu ampleur mais sa engagement politique parce que aussi ndaw nga di doogaa dugg ci administration ndax bi mooy sa administration sa engagement politique bu njëkk wala ndax jotoon nga militer ci benn parti politique doogaa tàbbi ci Pastef. bon xam nga engagement politique il y a deux façons. dafa am engagement politique boo xam ne c'est non partisan. c'est-à-dire les questions de politique publique daf lay ñor. je pense que loolu depuis 2015 maa ngi koy def c'est-à-dire depuis 2015 néew na ci Sénégal ay marches yu ñu fi organisé yu ñu autorisé comme yu ñu autorisé wul yoo xam ne participé wu ma ci. notamment ay marches c'était les marches contre le franc CFA. marche bi nga xam ne dañu doon ñaawlu Charlie Hebdo li fa xewoon. ak caricature yu ñu defoon ci yonent bi. loolu janvier 2015 la woon. donc boobu laa mu commencé am une conscience politique boo xam ne xale laa boobu mais maa ngi commencé gëstu ci politique boobu c'est un engagement politique parce que lan lépp lu xew sa réew acteur nga yaa ngi suivre de très près te lépp lu ci war taxawaay ci mbedd bi di nga ko def. maintenant l'engagement politique partisan moom Pastef la commencé très jeune quand j'ai commencé à découvrir le discours de Pastef notamment bi ñu dàqee le président Ousmane Sonko impôts et domaines. en 2016 ma commencé ko déglu en 2016. ci laa épousé donc son projet en 2017 lors des législatives ma jàppale ko sama koñ ñi ma xam. boobu yaa ngi université wala nekkoo université boobu j'étais en licence 3. d'accord donc mais comme je devais terminer ma licence maa ngi woon di préparer benn mémoire ak benn rapport de stage donc j'étais très occupé mais dama doon jël photo am di envoyer ñi ma xam samay connaissances j'avais même demandé à des personnes jox ma flyers ma ñëw distribuer et cetera bi législative yi jàllee nag fekk man pare naa sama licence. j'ai pris la décision de m'engager à Pastef donc depuis 2017 laa nekk à Pastef di militer en tant que militant donc loolu li muy wane mooy au-delà de ñi ngeen di gis ci plateau yi xam nga man yaa ngi wax ne 2022 septembre 2022 nga may doog a découvrir ñu bëri ci sénégalais yi il y a 3 mois 4 mois nañu ma découvrir mais li ëpp solo mooy Pastef juróom benn at yi ma fa nekk est-ce que maa ngi doon liggéey wala liggéeyuma te partout au Sénégal il y a des militants qui font de la politique de façon désintéressée ñoo xam ne da nga leen di gis ñi ay profils yoo xam ne am nañ compétence bi am nañ expérience bi am nañ probité bi boo leen invité ñu dem ci média yi ñoom ñooy bañ moo tax le frère Ousseynou Ly a l'habitude de dire Pastef ñiy dem ci plateau yi ñun ñooy saraxu Pastef et c'est comme ça que ça se passe c'est-à-dire il y a des militants qui font un excellent travail bi ñuy abattre à la base soxlawuñu fuir derrière les caméras ou derrière les journalistes mais li ñuy liggéey ñu ngi koy def à la base te ba léegi nii abandonné wu ma sama activité de militant à la base démb rek maa ngi woon Grand Yoff def samay activité mais au-delà de Grand Yoff département Dakar bi nga xam ne fii laa nekk ak sur le plan national fépp fu ñu ma invité je fais mon activité politique
parce que Pastef dafa bëgg a rompre benn façon def politique boo xam ne Sénégal da ngay bàyyi ba élection ñëw nga dem ne Sénégalais yi xëpp leen xaalis pour ñu voter la mais ñun dañu bëgg politique nga koy def au quotidien nekk au contact des populations xam seeni jafe-jafe mais jouer un rôle de formation citoyenne comme ni ko constitution bi joxee parti lan moo tax nga adhéré Pastef bon li tax ma adhéré Pastef bëri na mais li ci ëpp solo mooy Pastef dafa ñëw répondre à mes aspirations parce que comme li ma la wax man marche yi ma doon participer c'était des marches contre le franc CFA yi ci ëpp ou la coalition non aux APE donc de façon modeste man maa ngi woon ci biir di participer ci manifestation yi en tant que citoyen buy yëg ne dara xew na ma dem fa Pastef bi mu ñëwee j'ai vu un discours boo xam ne il n'est pas anti-français ou anti-occidental mais c'est un discours anti-impérialiste néewoon na wala boog musul am un acteur politique sénégalais amoon na sax mais de façon assumée clarifiée taxaw ne moom d'accordul ci franc CFA d'accordul ci APE bind ko wax ko ak yeneen question yoo xamante ne jàpp naa ne képp koo xam ne da nga bëgg a falu rek soxla lobby étranger yi fal la ay puissance étrangère financé la li ci nekk ci yombal pour nga jot ci nguur nit bàyyi fi loolu yëpp taxaw nag daal di jël ay engagements yu ferme devant le peuple sénégalais j'ai dit que lii c'est la politique autrement deuxième chose mooy bi ma gëstuwee président Ousmane Sonko dama gis ci moom ñaar bi si jiitu mooy un discours politique boo xam dafa nouveau mooy nit ki buy wax ne jàng bi doxut da koy documenter wax ne lii moo tax jàng bi doxut su ne économie bi doxul day wax lan moo tax transformation structurelle de l'économie amut lan moo tax industrie amut te loolu mooy axe 1 PSE voilà muy benn mais nit boo xamante ne parcours am daf ci wane set ba ma duggee Pastef aussi aw ma ci déception xam nga mën nga dugg avec des vœux nobles nga dugg am ci déception mais ba ma duggee dama gis parti boo xamante ne man militant bi man maay financer le parti su ma cotisé wul à la fin du mois 1000 francs wala 2000 wala 5000 francs parti bi du marché Lacoste bu may sol du leader bi moo ma koy def mën nga nekk ci parti bi 4 ans 5 ans doo mus a xam président Ousmane Sonko doo ko sax jéem a lijjanti pour xam ko boo ko gisoon ba photo ak moom occasion la rek mais en réalité moom personne am intéressé wu la mais li la intéressé mooy le projet moo tax Pastef à chaque fois on parle de projet te loolu moo ma dugaloon ci Pastef te loolu maa ngi gis lu ko raw ci biir te tant que loolu mu ngi fay def je me battrai ba dernière goutte de mon sang pour que le projet de Pastef réussisse dans ce pays. projet bi dina si ñëw si ce discours dañuy sentir ne juriste bi nga doon da si feeñ tout naturellement dinañ sentir ne kuy gëstu si wàllum Congo si loolu day feeñ ce discours mais ce discours aussi yenn saa yi dañuy gis ay références coraniques loolay tamit lan moo tax parce que bëri na ay hommes politiques yoo xam ne ni jàng neen alxuraan mais du ñuy bëgg du si référé wu. parce que dañuy jàpp ne c'est un terrain assez glissant. mais lan moo tax yow yenn saa yi ñu lay gis ngay référé wu si ay références coraniques. parce que xam nga dafa am benn kilifa bu doon wax ni nit ku ne. li nga am ngay demee marché man alxuraan laa am c'est-à-dire ku lire benn livre 100 pages. fekk fa ñaar ba ñetti citation ci auteur bi loo xam ne daf la marqué. sooy argumenté da ngay convoquer citation yooyu noonu. oui n'est-ce pas. nit day convoquer Karl Marx man am na lu bari lu nga xam ne Karl Marx daf ma ci convaincre nit day convoquer ab sëriñ nit day convoquer un homme d'affaires wax benn wax bu am solo. nit day convoquer un acteur politique ou un chercheur benn sociologue bu wax benn wax de la même façon alxuraan dama gis ne li fa nekk ci xam-xam yaatu na ci loo xam ne nekkul julleek woor kese moo ko tax a jug mais juste dina orienter nit ñi si ni muy taxawee ci société ma jàpp ne lu am solo la base la aw ma complexe parce que def naa formation bi yàlla may ma chance ma xam ci tuuti xaw ma ci lu bëri donc c'est normal ma koy convoquer dans l'espace politique te jiituwuma ci am na ñeneen ñu ko yàgg a def mais li am solo mooy nit ki bu koy def bu mu ko def pour manipuler nit ki bu mu ko def pour xool lu ko ci neex mu def ko mais bu koy def na ko def de façon naturelle te bépp aaya par exemple verset boo xam ne da nga koy convoquer na nga ko convoquer ci contexte am loo xam ne collé na ak li ngay wax te boo ko waxee mu nekk loo xam ne kenn du ko mun dindi mais nekkul pour manipuler wala pour jaay ne xam nga alxuraan wala mën nga loo xam ne nit ñi mënuñu ko en réalité c'est pas ça am na risque yaa nga xam ne ñu si jiitu woon ku mel ni Idrissa Seck fàttali ku neen fii Bakka ak Makka indiwoon na fi coow bu rëy si diggante moom ak dem si yàlla Sidy Lamine Niass ak Bamba Ndiaye ancien ministre loolu moom mooy le terrain glissant bi ñu leen di ragal est-ce que yaa ngi sóoraale aussi wàllu non dafa am différence xam nga Makka ak Bakka lu tax mu jur coow mooy l'acteur politique dafa dugg ci diine wax gis-gisam ci benn fait religieux wala benn débat religieux est-ce que alxuraan dafa wax Makka wala alxuraan Bakka la wax est-ce que nit ñi Kaaba ga nañ war a dem ziar
wala mur des lamentations nañu war a dem. loolu benn débat religieux la man loolu du ma ci mës a dugg. par exemple charia ci l'islam ni muy doxee bëri na lu nit ñi mën a débattre ñoo xam ne. courant yu bëri ñi dañuy gisee li ñi gisee lële. absolument par exemple booy julli da ngay aj sa loxo da ngay wàcce sa loxo genre demee noonu. xam nga loolu c'est des débats. oui mais loolu du ma ci mës a dugg en tant que acteur politique. parce que loolu dans un état laïque soxla wuñ ko dans l'espace politique. maintenant nag su may expliquer la présomption d'innocence. fekk au début d'un débat boo xam ne fii nga ko organisé woon avec Thierno Diop. oui je m'en rappelle. j'ai amené le débat sur le terrain juridique droit laa doon wax. Thierno Diop ne ma non maa ngi koy saluer de passage grand bu baax la. oui ne ma non le débat n'est pas que juridique le débat il est moral. oui ba mu dugalee moral la dugal ay tabou ak ay interdits sociaux loo xam ne c'est les règles de la morale courante c'est les règles de la morale courante. je suis obligé de lui dire boo duggee ci morale sax diine yow dala tere yow. en tant que musulman. ngay wax ci loo xamante ne. nit ki amagul lu ko condamné li wane ne moo ko def. si laa ko convoqué benn aaya bu nekk. suñu yaay suuratu Nuur voilà indi ko benn histoire pour wan ko ne ko même morale dalaa tere yow lii nga wax ci. daal di convoquer la présomption d'innocence. oui analyser ko à l'aune de ce que je disais. te loolu je pense que dañu ko war a encourager dans l'espace politique sénégalais dañ ko war a encourager dans l'espace politique sénégalais nit ku nekk il est produit de son parcours il est produit de fu ñu ko yaree. fan la jaaree yow daara nga njëkk a def soogaa jàng école wala man alxuraan laa njëkk a jàng ba pare daara su ma mokkalee alxuraan ba pare ma dem jàng arabe franco arabe. donc di boole arabe ak français continuer di jàng arabe ba sori ci lool sax doo ko delluwaat jàng français. ba am ci aussi noo def retard si njàngum tubaab bi. waaw bon man je pense que ça je dois ça à mes parents. parce que généralement ñi loolu di def loolu ma am na ñu ma si xam dañuy xaw a tardé tuuti si njàngum tubaab. et c'est normal c'est compréhensible. je pense que man nee naa loolu samay parents laa koy santé parce que quand même bi may jàng arabe di ci sori yegg yenn niveau yi. boobu français aussi mes parents ont organisé mon rattrapage. c'est-à-dire sama suñu kër dama fa amoon ay cours à domicile ci mathématiques ci français donc loolu moo ma permettre awma ci benn retard. et puis aussi je pense que am na yoo xamante ne nit ki du sa njàmbaar yàlla moo lay tracer yoon. mais am na loo xam nit ki du sa njàmbaar parce que yàlla moo la choisir ay parents yoo xam ne ñoom ñoo décidé ne yow parcours bii nga war a def. pour préciser aussi. Sénégal ñëpp sax ils sont le produit de ce double système. oui parce que boo jëlee ñi ëpp ci Sénégalais yi bi ñu juddoo demuñ daara de. mais mercredi samedi dimanche. am nañ ku leen jox cours à domicile pour ñu am moyen wala ñoo xam ñu ngi ci daara bopp koñ yi. di dem di jàngi ñi nga xam ne tey jaar nañ ci daara yi. am nañu chance su xam alxuraan mën dara alxuraan boobu war leen former ci ay valeurs nangoo liggéey solidarité. oyof. mën a muñ. waaye ñeneen ñi nga xam ne jaaruñu daara aussi ñi ñu topp ci ay kilifa diine ci ay imam yi xutba ci ay oustaz ci ay prédicateurs ak aussi fi ñu jokk dañ leen defaat même formation moo tax ngay gis koo xamante ne musta jaar daara. mais yow mi jaar daara doo ko ëppale dara ci gëm-gëm. doo ko ëppale dara boo ko gënee xam alxuraan aussi ëppoo ko valeur. gënoo ko nekk jullit daakoo ko jullit te day góorgóorlu bu baax am na sax ñoo xam dañuy dem di góorgóorlu ci déedéet ba yow mi jaaroon daara dañ lay raw parfois ma waxtaan sama xarit mu corriger ma ci loo xam ne man mi jaaroon daara donc loolu amul dichotomie entre les citoyens ñii dañuy def alxuraan dem jàngi français. ñii français nañ jàng wala sax seen jàng soriwul métier nañ dem defi. mais en réalité ku ci nekk yaa ngi gëstu sa diine di ko exercer. Sachant que le culte nag c'est du domaine privé. Oui. Ça n'a rien à voir avec la République. Ça n'a rien à voir avec la chose publique. Avec l'État. D'accord la moo tax bokkoo kon mouvement Doomi Daara Pastef. non je suis membre du mouvement. c'est-à-dire nekk en même temps membre du mouvement Doomi Daara nekk autorité de régulation yor tamit bànqaas Grand Yoff est-ce que ça ne fait pas trop. non en fait c'est pas des responsabilités. en fait nekkuma membre du bureau par exemple du mouvement Doomu Daara. membre simple nga daal. voilà un membre simple. par exemple je suis membre du mouvement des jeunes du parti parce que j'ai moins de 35 ans. képp ku am moins de 35 ans tu es membre de la JPS. je suis membre du mouvement des jeunes du parti. mais mënuma cumuler ay responsabilités nationales ci yenn postes yi. avec le poste de responsable de la JPS. mais ñu taxaw tuuti ci mouvement boobu. est-ce que tey jii c'est vrai que man maa ngi doog a gis benn parti politique. bu ko defee comme ni ngeen ko defee yéen mouvement Doomi Daara loolu bu ñu koy xool. ndax si laïcité bi ñuy dund. est-ce que may na parti politique di am ay bànqaas yoo xam ne ni dañuy tegtaloo si wàllum benn diine constitutionnellement parlant. est-ce que loolu mën nañ ko may benn parti si réew mi. léegi yow. bañ na ko ba maanaam yow li Maître Doudou Ndoye doon wax tu n'as pas posé la question mais tu as posé l'équation c'est-à-dire yow da nga wax constitutionnellement parlant. kon donc da ngay wane ne loolu képp ku ciy werante doo wax sa xalaat da ngay wax li texte yi maye. te bi ci jiitu nag mooy constitution bi
constitution bi article 4 moo wax ni. dañu interdire parti politique yi. ñu identifier wu à une religion. oui à une race à une région à une ethnie et cetera. oui parti bi nga xam ne moo naan man maay parti musulman yi. wala man maay parti catholique yi. wala man maay parti tel témoin de Jéhovah et cetera. loolu nañu interdire parti politique yi. oui léegi nag loolu mooy laïcité. mooy état bi farul ci benn diine. waaw mooy l'équidistance de l'état. par rapport aux confréries aux chapitres religieux. deuxième bi mooy lan état bi ci boppam nekkul diine lay tënku pour doxal. n'est-ce pas. oui ça veut pas dire que état buy doxal bu gisee ne nit ñi seen gëm-gëm lii la mu respecté ko parce qu'en réalité la loi est l'émanation de la volonté populaire. te volonté populaire bi askan wi li ñuy bëgg seen gëm-gëm da cee am solo. moo tax laïcité boo demee Allemagne am na laïcité mais y a un parti démocrate chrétien y a un parti socialiste chrétien. États-Unis état laïque la. France sax am na bu mel bu xaw a ndróog boobu. voilà am na sa journal bu tudd La Croix. voilà États-Unis soo fa demee nit ki président bi day waat ci Bible bi. te pourtant état laïque la. Sénégal c'est vrai que république bu laïque la mais reconnaître nañ fi ay religion nit ñi fa bokk di tabax seeni école di jàngale seeni gëm-gëm mais en réalité ñi ouvrir ko à tous les Sénégalais. quel que soit bu bokk nit ñi di fa jàngee di am niveau bu am solo ci Sénégal nit ñi xam ne écoles yi franchement ay écoles privées yu am solo la ci réew mi. ci taxawaay ci xam-xam ci formation. on est d'accord. Donc ça veut dire que république bi elle n'est pas religieuse elle n'est pas anti-religieuse. mais république bi dafay tolérer religion yi mais nag féetewul fenn. léegi nag religieux bi bu fekk see politique bi kenn mënu ko bañ parce que lan mooy religieux il y a le concept de religieux au sens restreint c'est-à-dire kilifa diine bi nga xam ne dafa jiite tarixa wala mu am cër bu rëy ci benn tarixa comme jëwrin par exemple wala nit ku jiite benn association islamique bu mag kooku kilifa diine la au sens restreint ñooñu sax ci Sénégal am na si ñoo xam ne à un moment de l'histoire faral nañ ay acteurs politiques waaw am na soit ay présidents wala ay opposants oui am na sax ñu participer ci création des partis politiques dañ am na ñuy nettal ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci nettali bokk na si ñu créer PDS wala ñu jàppale PDS nit ñi gisoon nañ Serigne Moustapha Sy taxawaayam bu rafet ci événement 93 yi ci alternance Sénégal ak après loolu Sidy Lamine Niass gis nga ko mars 2012 li mu liggéey ci réew mi mars 2011 ak processus bu nga xam ne moo conduire à la seconde alternance au Sénégal li mu joué donc ñi mag ñi ci ay religieux au sens restreint sax terewuñ leen ñu am engagement politique parce que ay citoyens nañ avant tout léegi nag mu am religieux au sens élargi imam bi jàngale religieux la wala du religieux Sénégal tey ñaata jàkka la am jàkka bu nekk bu amee benn imam ak naayib kon imam yi c'est des dizaines ou des centaines de milliers Sénégal ñaata école coranique la am école coranique boo ci dem ñaata oustaz ñoo fa nekk kon Sénégal c'est des centaines de milliers de oustaz Sénégal ñaata nit ñooy waaraate ci rajo yi ñooñu ñëpp mën nga leen boole ci ay religieux parce que dañuy porter le message religieux di tasaare seen diine wala seen gis-gis ci diine est-ce que ñooñu boo nee bu ñu bokk ci benn parti politique wala bu ñu organiser wu au sein d'un parti politique mooy yaa ngi exclure un pan entier important de la sociologie sénégalaise et de la société sénégalaise d'où la nécessité que ñooñu moo xam yow mécanicien nga moo xam yow prêtre nga moo xam yow imam nga l'essentiel sénégalais nga am nga droit de man de profil bii nii moo ma gënal pour élection yi ñu jëm am nga droit nga ne parti bi dama ciy bokk léegi nag parti bi dafa war a veiller ci respecter laïcité bi nga xam ne ci la basé woon ba créer parti politique am mooy parti bi du musa ne parce que am na mouvement des doomu daara Pastef man Pastef damay changer sama statut daal di ne désormais charia lay appliquer ce n'est pas possible parti bi du ne mouvement des doomu daara am na ci parti bi ba su ma defaree sama programme damay naan sama programme est-ce que méngoo na ak alxuraan waaw wala déet wala charia lay appliquer ça n'a rien à voir. D'accord. Donc loolu mooy ce qu'il faut éviter un glissement qu'il faut éviter mais ñoom ñu organiser wu en tant que benn corps social ci biir Pastef am na mouvement des cadres patriotes est-ce que après dañu naan cadres rek ñoom ñooy xalaat ñi nga xam ne ñu ngi secteur informel bokkuñ Pastef am na mouvement des enseignants est-ce que dafay tax ñu ne Pastef dañuy dem ba enseignants yi rek ñoo koy moom Pastef am na mouvement des jeunes est-ce que dafay tax ñu ne jeunes yi ñoo ko moom am na mouvement yoo xam ne magi Pastef la am na boo xam ne famille la est-ce que dafay tax ñu ne pourtant am na mouvement des femmes mais amul mouvement des hommes est-ce que dafay tax ñu ne jigéen ñëpp doole ci parti bi donc mouvement des doomu daara c'est un mouvement am na mouvement des artisans patriotes boo nga xam ne ñu ngi koy waaj a mettre sur pied donc loolu day wane ne Pastef dans sa stratégie bëggul exclure benn corps social ci biir réew mi d'accord bu ñu nekkee ci siège boobu ba tey am ay kàddu yoo xam ne ni yëkkoon nga ko fi muy ñaar ci kàddu bu ñu ko mënee def benn muy d'abord baatu daawa donte ne indi woon nga ci ay leeral mais gis nañ ne am na ay borom xam-xam yoo xam ne nii li nga wax dégg nañ ko chakawle
mais am na si ñeneen ñoo xam ne ni ay borom xam-xam lañ leen jàppee ku si mel ni Oustaz Lamine Sall nekk doom si Oustaz Serigne Abass Sall. ak ki xam te ni moom mooy docteur Khadim Bousso moom tamit ñu ràññee ko wax ne borom xam-xam la. ñu dégguñu ñeneen yi. si baat boobu nga xam ne ni yëg nga ko at jaamu te jaamu yàlla la si ñëw mais d'abord baatu daawa est-ce que amoon na place dans l'espace politique. waaw avant may wax ci loolu. damay commencer benn mbir. c'est-à-dire man nit ku matadi laa. man. nit képp laa. man damay bokk ci ñi nga xam ne dañuy def politique mooy dañuy laaj sénégalais yi seen baat pour liggéeyal leen. serviteur laa. awuma benn rëy. ci ne lépp lu ma wax ku mu neex nga def ci sa critique wala nga ne d'accord aussi. d'accord muy benn. beneen bi mooy dina ma gënal su ma invité nit ñi sur le terrain des idées. lu ma wax ñi indi ay contre-argument su ma nee Ousmane Sonko li ñu ko renvoyé devant la chambre criminelle teguwul ci yoon indi ay arguments juridiques. convoqué article 171 bu code de procédure pénale nit ñëw indil ma contre-argument su ma nee transformation structurelle de l'économie sénégalaise amul. parce que ba léegi secteur tertiaire mooy tiré li ëpp ci croissance bi. na ma nit tegal un contre-argument. mais xaaruma may wax dara nit ñi di dagg wax ju yeggul pour sànni pour diaboliser loolu xaaruma ko dans l'espace politique sénégalais. léegi nag képp ku mu neex nga wax li nga xam ne moom nga gis man loolu ça ne me choque pas ci li ma nekk te mooy focus ci benn projet boo xam ne man jàpp naa ne mooy le meilleur pour suqali Sénégal dama ciy xëy suba ngoon di ci gont. loolu moo ëpp solo par rapport ak li nga xam ne. ay coolo maintenant mot daawa nag. c'est un mot arabe. nit ku nekk booy wax ci sa champ lexical ci mots yi ngay convoquer. parce que en réalité ñun li ñuy wax nii wax. dafa métti. waaw booy wax ay mufradaat xam nga arabe maa ngi naan mufradaat. ay c'est-à-dire ay termes. ngay convoquer termes yooyu ngay convoquer par rapport ak lan nga jàng la bu dee olof mi ngi ci yow tey yow munoo wax olof une minute te baatu français du ci dugg. parce que da nga yàgg a toog ci bangu français parce que français ngay liiree parce que français ngay liggéeyee. de la même façon ki nga xam ne dafa jàng arabe ba am ci benn niveau bi. di lire livre arabe comme ni muy liiree livre français. ni mu mën a waxee français noonu la mën a waxee arabe sinon plus. suy wax c'est normal yenn mots arabe yi di delluwaat ci waxam. te boo xoolee du baatu daawa moo njëkk a génn mais mot la boo xam ne appel lay signifier. ça n'a rien à voir ak fu ko nit ñi yóbbu. loo xam ne franchement. léegi beneen dama lay liiral après mooy indi question mooy l'article 5 bi nga xam te ni si nga doon def référence. bi nga xam te ni dañu naan Pastef les patriotes s'attachent à promouvoir en puisant dans les valeurs africaines positives une doctrine politique centrée sur la défense constante et patriotique des peuples dans le respect des orientations et exigences suivantes: la garantie de la cohésion sociale et de l'épanouissement de tous, la souveraineté, le panafricanisme, la solidarité internationale contre l'impérialisme, la liberté des citoyens dans le respect des principes de laïcité et de pluralisme, assurant l'exercice effectif des libertés démocratiques, des droits politiques, économiques, culturels, sociaux et environnementaux et garantissant la liberté de culte à tous les citoyens, la reconnaissance du rôle primordial de l'État et du peuple dans le développement économique et social durable, dans la considération dans la consolidation de la nation sénégalaise, la promotion de la paix et de la sécurité, la construction de l'intégration et de l'unité du continent africain et le rayonnement du Sénégal à travers le monde. Pastef, les patriotes n'excluent de coopérer avec aucune organisation publique ou privée, publique ou de la société civile, quelle que soit son idéologie officielle, sous réserve de convergence de vues entre les parties concernées. laaj bi mooy fii ana jaamu nit ak jaamu yàlla. Merci beaucoup. Encore une fois, tu n'as pas simplement posé la question, mais tu as posé l'équation. En réalité lii c'est pas la première fois may wax moo boobu noonu. te ce sera pas la dernière fois xëy na ma wax ko. parce que c'est simple. article 5 bi dafay poser la mooy doctrine politique du parti. parce que dans les anciens statuts du parti ba ñuy wax ci doctrine bi li ñu dafa nekkoon un texte bu gàtt pragmatisme lañu waxoon c'est-à-dire parti bi soxlawul di adossé wu ci benn idéologie ay communisme socialisme wala libéralisme li ñu ëppal solo mooy fépp fu intérêt askan wi nekk ñu dem jëli ko mooy li benn penseur chinois wala dirigeant chinois doon wax peu importe que les chats soient gris ou blancs l'essentiel c'est qu'ils attrapent des souris. c'est-à-dire que politique bi nga war a appliquer par exemple boo waree soutenir industrie capitaux privés yi war a ñëw. bu rekkente ne da nga war a bàyyi ñoom ñu ñëw da nga koy def. soo waree recourir au financement étranger pour financer sa économie da nga koy def même su dee dañ ko taxer d'une politique libérale mais su fekkee état dafa war a créer industrie moom état
créer une société nationale ci ay secteurs yoo xam ne c'est stratégique mu mel ni c'est une politique boo xam ne dafa mel ni communisme la gën a jege wala socialisme la gën a jege c'est bu ñu waree def benn politique sociale pour aider les couches les plus vulnérables on le fait donc ça n'a rien on l'a fait donc ça n'a rien à voir avec adossé wu ci benn doctrine loolu moo nekkoon dans l'ancien article 5 des statuts du parti bi nga xamante ne dañoo fusionner avec d'autres organisations mu nekk toll ci 13 organisations en 2021 dañu réformer statut parti bi réviser ko je crois que amoon na révision sax en 2017 mais révision boobu noonu dafa apporter ay innovations yu majeures par exemple haute autorité bi ma nekk ci parti bi révision boobu moo créé cette instance là dans la même logique article 5 bi dañ ko yaatal gën a leeral lan mooy gis-gisu parti bi ci politique li nga fi cité yëpp bëri na mais yi ci ëpp solo wax nañ cohésion sociale c'est-à-dire askan wi yëpp booloo wax nañ pluralisme c'est-à-dire nangu askan wi ku ne nga wax sa xalaat féete fu la neex maanaam ñi yaatal l'espace politique nangu nañu respecter les libertés individuelles et démocratiques maanaam liberté citoyen yi wax seen xalaat droit de manifester et cetera d'accord nañ ci laïcité maanaam état bi amul fu mu féete ci diine loolu yëpp mu ngi ci article 5 boobu wax nañu ne solidarité internationale maanaam état yi coopérer seen biir comme valeurs yi nga xam ne moom la Nations Unies di woote ak communauté internationale bi mais dama jàpp ne passage bi ci ëpp solo mooy passage bi nga liiree ne la souveraineté le panafricanisme et la solidarité internationale contre l'impérialisme et boo xoolee passage boobu mooy passage bi nga xam ne mooy génnaat ci préambule bi moo tax bi may wax dama waxoon ne dem leen ngeen liir waat préambule bi dem leen ngeen liir waat article 5 parce que jàpp naa ne balaa état naan dama war a promouvoir laïcité balaa état naan dama war a promouvoir cohésion sociale balaa état naan dama war a reconnaître mon rôle primordial dans l'économie dafay fekk état boobu mën a xalaatal boppam te loolu mooy un état souverain mooy état boo xam ne amul ay puissance étrangère yu nekk ci ginnaam di ko wax fii ngay jaar mu fay jaar moo tax bi ma waxee moowu jaamu nit jaamu yàlla dama cey teg la recherche de la souveraineté sur le plan économique politique et militaire parce que dama jàpp ne li fi nekk genre benn esclavage bu ñu moderniser la rek mais mook colonisation ñoo yem mook esclavage ñoo yem mooy lan dafay am benn nit ku ñuul boo xam ne mooy bay di liggéey bay bëgg a dee di dundal tubaab bi bu fekkente ne au Congo dans le nord Congo Kivu Katanga li fa nekk ci ressource minière moo xam cuivre la moo xam cobalt la moo xam coltan la ay xale dañuy dugg ci ay profondeur u 50 mètres pour xëcc mine yooyu suñu paree benn beñe lañ leen neexal wala ñu jox leen 500 francs wala 1000 francs alal boobu noonu ay puissance étrangère yoo xam ne dañoo ngemb ay mercenaires ñooy jël alal boobu yóbbu ko te mooy développer la technologie en Occident ma loolu dama jàpp ne jaamu nit la su fekkente ne Niger uranium bi ñu am 4 à 6% lay contribuer ci seen budget alors que énergie nucléaire bu France buy jógee ci uranium bi mooy contribuer 69% ci électricité bu France jàpp naa ne tant que nature yooyu dañul ñun dañu mel ni dañuy jaamu tubaab yi loolu moo tax ma gis ne dañu war a génne loolu Diallo est-ce que yow logique na ci yow man ma toog ci jotaay boo xam ne dañuy installer cellule ñi fa nekk Sacré-Cœur ñu ngi ci ay Sacré-Cœur rek am na lim lay renvoyer ci benn diine fi ma toog xaw ma ba xam jullit mi ngi fa catholique mi ngi fa keneen ku gëm leneen mi ngi fa ki nga xam ne moo doon modérer débat bi ñëpp xam nañu rôle bi muy jouer ci tarixa murit notamment Daaru Muti muy Cheikh Omar Bamba Diop que je salue de passage ñi jox ma parole man ma naan leen Pastef projet am mooy jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla jublu ci ne maanaam seen confrérie nañ ko bàyyi pour indi leneen te ki ma jox parole bokk ci confrérie yooyu moom muy kontaan naan est-ce que ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci yeneen diine ak ci yeneen confrérie di ma tàccu loolu logique na est-ce que logique na Pastef projet bu nekkee projet mooy ci non seulement appliquer diine de mais ci biir diine bi sax day distinguer ne yéen da ngeen war a bàyyi seeni kuréel ñëw ci sama kuréel ba pare état du Sénégal nangu ko jox récépissé en 2014 te état boobu ne du ma jox récépissé ku respecté wul laïcité jox ko récépissé yamu ci de mu dem législative 2017 bokk ci benn coalition parce que coalition yi parti yi ko construire dañuy déposer seen récépissé état bi nangu ne participer na imprimer candidat bi ay bulletins mu nekk député à l'Assemblée ñu koy fay salaire jox ko oto jox ko carburant jox ko passeport diplomatique parti bi dem participer présidentielle ñu nangu candidat am ba mu respecté parrainage li mu war a def yëpp déposer dossier ñu nangul ko mu dem ñu imprimer ay bulletins suñu télévision nationale mu am fa temps de parole comme candidat yëpp
loolu jàll mu dem élection locale législative dans les mêmes conditions mu participer te autorité musuñ ko wax yow respecté woo laïcité bu fekkoon ne loolu moo nekk suñu article 5 est-ce que loolu mën na am ci benn état bu sérieux bu fekkente ne man mi Pastef identifié na ma kaay nga dugg ci haute autorité de régulation du parti 5 personnes ñu néew ñi nga xam ne bu problème amee ci biir parti bi ñoom ñooy xool lan la texte yi wax pour àtte on est d'accord kon ñooñu xam nañ texte parti bi koo xam ne 2017 la dugg ci parti bi te 2016 mu ngi gëstu parti bi statut yi lan la texte yi wax koo xam ne juriste la ci texte lay liggéey ci loi lay liggéey est-ce que man mën naa ignorer lan la article 5 bu statut Pastef wax est-ce que logique na donc loolu day wane ne débat bi yëpp amu fi woon sens man de leen laa ci jàngatee. mooy Sénégal am na ñoo xam ne ils sont réfractaires au débat d'idées ñoo xam ne à chaque fois ngay jéem a parce que xaw ma dara. jéem a yëkkati niveau débat bi jàpp ne xam-xam nga bëgg a teg donte aw ma xam-xam mais xam-xam laa bëgg a am xam-xam laay bëgg a waxee dañ lay tirer vers le bas pour amener un débat de caniveau muy benn. deuxième bi mooy ñu créer cool yi yëpp sans nag minimiser naa ko parce que boo xoolee waxuma ci woon bu dul woon émission bi nga invité du ma ci wax. dama leen di remercier su ma leen mënoon gis parce que yow ma xaalis dama leen di décorer wala ma berne leen invité leen kër ga ñu ñëw ma berne leen parce que tax nañ sama tur fu mu yeggul woon ci image bu rafet mu yeggu fa ci ay kër diine fépp ci Sénégal nit ñi di ma ñaanal nit ñi di ma woo nit ñi di ma remercier nit ñi di ma encourager au contraire daf ko renforcer loolu moom yow yaakaar naa xam nga ci dara gis nga exemple lu màggal Kazu Rajab bi donc loolu moom. mais am naa franchement su ma leen mënoon remercier dama leen ci remercier. mais am naa xibaar ne que am na benn conférence boo xam ne da nga waroon bokk suñu koy animé Daaru Muxti ay jeunes ñoom ñoo ko doon bëgg a organiser mais dañ koo mujjee dàq wala quelque chose comme ça parce que da nga waroon bokk ci conférencier loolu wér na am déet. bien sûr am na conférence bi ma waroon animé Daaru Muxti. dimanche bi weesu. mais ñoom ñoo jël décision annuler conférence bi carrément parce que du man kese maay conférencier am na koo xam ne kilifa la ci dëkk boobu noonu. di Mbàkke bu mag bokkoon na ci conférencier yi. te xamaluma ko féete ci politique. te dañoo annuler tout court conférence bi loolu ñoom ñoo xam yan raison la. mais jàpp ma ne c'est des raisons yoo xam ne c'est lié à la politique. d'autant plus que ñooñu du ñu initier conférence yoo xanaa te duñ ci am xëy na seen ndigalu kilifa foofu balaa ñu koy initier. donc xëy na nag dem nañ ba conditions yi matewut ñu bañ ko def mais loolu ça n'a rien à voir avec des raisons politiques ou politiciennes. Pour clore ce chapitre-là dafa tomboon si benn contexte boo xam ne ni mbirum diine da nga koy wax si wàllum politique avec le recul est-ce que jàppoo ne am na ñuunte say kàddu parce que wax bu ko nit yéegee am dégg ni wutare mën nañ jàpp ne ka ko wax forcément am na si responsabilité. est-ce que yow si sa déggin yow waxee woon niveau boo xam ne nii ñu bëri mën na ko woon dégg si benn côté wala wax ji nga tege ko noo xam ne ni ku nekk mën na koo am déggin bu ko neex est-ce que loolu du erreur yow sa côté yow. su ma juumoon man ndongo daara pur la aw ma rëyu su ma juumoon ko xam ndongo daara pur su ma juumoon ne damaa juum mais njuumte amu ci xam lu tax. fi ma koy waxee ñi fa toogoon di seetaan xam amoon na une cinquantaine ou une centaine de personnes. gisuma ci kenn bi mu jeexee ku ñëw ne ma juum nga wala ba may wax ji mu wane ne naqarlu na ko. bi ma koy def am na live bu amoon ci benn site bu ko doon retransmettre en direct. Il y avait des milliers de nit ñi dañ doon liker di aimer di kontaan gisuma kenn ku ko ñaawlu. mais mission parti du jëlee nit si jaamu nit yóbbu ko si jaamu yàlla loolu du mission parti politique bàyyi ma pare le lendemain. bu fekkoon ne dañoo génnee wax ji analyser ko dans sa substance ne lii nga wax moo dul yoon ma mën a nangu ne erreur mën na am mais dagg wax jàllo maanaam wax ngay wax ji parewul ñu dagg ci benn parti loolu amul kuñ ko mënta def ci réew mi. nga wax loo xam ne moo gën a baax ci àdduna bi ñu jël wax ji jàll bi ko def ko safaan mission wu parti politique nekkul jëlee nit ci jaamu nit naan da nga leen yóbbu non parce que parti politique li la tax a jug mooy aider askan wi ci pays boo xam ne laïcité nañuy woote. D'accord mais loolu c'était benn raisonnement boo xam ne da ngay assimiler da ngay renvoyer ci dara. pour expliquer nit ñi lii dafa am dimension boo xam ne pour sauver doomu aadama rek la. D'accord mais ça n'a rien à voir avec l'espace religieux man mi mujjoo juddu Sénégal fii. fekk fi ay nit ñu fi liggéey lu am solo ci réew mi ci diine ci valeur ci principe ci économie ci politique ci taxawaay ci société civile man am naa waane bu doy ni man maay jëlee ñi seen gëm-gëm sama junni morom amuñu capacité boobu te loolu parti politique bu ko doon jéem Sénégal da nga ciy échoué ndax sénégalais ñoo si dul ànd.
d'accord léegi ñu wax ci président Macron mi ngi def benn mini tournée en Afrique balaa muy def tournée boobu def na benn discours de 35 minutes pour wax présentation ni mu déggee léegi maanaam partenariat entre la France et l'Afrique mel ni ku wax ne léegi sax dem bay wax ay hommes d'affaires français ne leen léegi sax dootuma leen défendre bu nekkee ne doo leen respecter seen i engagement ak yooyu noonu yëpp loolu tamit nan nga ko déggee mu jàpp ne fu mu toll nii changement de paradigme war na mën a am waratuñu xoole Afrique comme koo xam ne danoo war a dem rek tibb lu mu yor dem suñu yoon wala ñoo xam ne da leen war a yërëm mais dañoo war a àndum nawle bu nekkee mën naa ko waxee noonu discours boobu noo ko déggee ak la sa xew tamit ak digganteem ak Tshisekedi gis nañ aussi il y a un autre discours moom def na discours mais président africain yi dégg naa tamit le président du Bénin Talon moom tam am na mu waxee dafa mel ni moom am na discours bu mu yor mais président africain yi aussi ñu si bari si ñoom ñuy tàmbalee changer discours. voilà loolu boo ko bëggee jàngat. il faut nga gis ne dafa am ñaari constat yu ciy feeñ. mooy loo xam boo xoolee gis ko. ak loo xam ne ay analyse nañ ciy def. le fait que Macron di waaj a def tournée africaine tournée rek nga xam ne mënoon na xëy def ko mu convoqué l'élite en France. muy homme d'affaires yi muy acteur politique. muy ambassadeurs yi muy même ay artistes. daal di leen wax lan mooy gis-gisam ci Afrique. dafa am benn constance boo xam ne moom lay wane. mooy l'obsession africaine de la France mooy France dafa jàpp ne l'Afrique est vitale pour elle. mu ngi koy wax sax mu ngi naan léegi am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoom la ñu xëccool Afrique te ñoom ñooy gën a nekk sax ay positions yu privilégiées. mooy France à chaque fois dafa nekk ci logique boo xam jàpp na ne sans l'Afrique mënul dund. te Jacques Chirac nekkoon na président France def ñaari mandat maanaam 12 ans nekkoon na premier ministre. ñaari yoon sax ci dëkk ba. 10 ans wala 12 ans. 12 ans. daa 6 ans la woon jamono jooju. 7 ans ak 5 ans ak 5 ans waaye. mais moom moo taxaw ne sans l'Afrique la France. parce que léegi ñaari 5 ans la. voilà sans l'Afrique la France serait reléguée au rang de puissance du tiers monde maanaam bu taxul woon Afrique France dëkk bu ndaw lay doon on est d'accord. Sénat français en 2011 defoon na benn rapport intitulé ko l'Afrique notre avenir Afrique mooy seen avenir. amoon na lu ñuy wax la cellule africaine de l'Élysée jamono de Gaulle ki nga xam ne mooy Jacques Foccart moo doon coordonné benn cellule bu ndaw boo xam ne moo doon gérer les rapports entre l'Afrique et la France notamment entre palais wu France ak chef d'État africain yi Macron moo ñëw daal dina dafa indi un conseil présidentiel pour l'Afrique avant loolu am na ñeneen ñu jéem changer tur bi mais Macron moo indi conseil présidentiel pour l'Afrique mais loolu yëpp li muy wane mooy France moom à chaque fois ci diplomatie dafa jàpp ne Afrique dafa stratégique pour moom te du ko mus a bàyyi loolu moo beneen constat bi ci génn mooy France à chaque fois am na capacité adapté wu à l'histoire je m'explique c'est-à-dire Sénégal dañoo am benn premier ministre bu ñuy wax Amadou Ba mu dem def visite France daal di ne notre problème avec vous wax ko premier ministre France c'est qu'il n'y a pas de problème ci période boo xam ne le discours anti-impérialiste peut-être même anti-français quelque part anti-français moo waroon jóg maanaam dafa am doole en Afrique moom day nier l'évidence tubaab bi ñoom bi ñu indee esclavage dem ba gis ne takk nit buum ci baat c'est coûteux pour eux te que adduna bi weesu na ko dañ ko changer indi colonisation indi seeni armée indi seen administration jël suñuy ressources imposer ñu l'impôt jàpp suñuy sëriñ takk wala ne fii la réew mi war a jaar téye buur yi ray yi exilé et cetera bi ñu demee ba gis ne jóge nañ ci seconde guerre mondiale ñaari superpuissance yi nga xam ne ñoo gagné guerre bi muy États-Unis ak URSS ànduñ ci colonisation te dañuy soutenir processus de décolonisation lan la France def daal di accompagner le processus de décolonisation à travers loi cadre commencé ñu may autonomie naan léegi seen dëkk yi vice président yi yéen a koy nommer seen bopp bi loolu jàllee bi ñu amee indépendance ñu fexe ba coopérer ak ñun indi beneen forme de colonisation ñu di ko tuddee néocolonialisme ci logique boobu la France nekk mooy à chaque fois ñu esseler ko à chaque fois ñu harceler ko dafay changer nature domination bi mais day bëgg tout le temps di la note mooy tubaab bi am nañ logique adapté à l'histoire loolu mooy les constats maintenant les analyses bi ci jiitu mooy wane ne jeunesse africaine bi ñoom ñoo yor le pouvoir et que bu ñu bëggee Afrique soppeeku day soppeeku pour lan Sénégal entre 2014 2015 2016 ay ñoom Guy Marius Sagna Ben Taleb Sow Pape Abdoulaye Touré ak ñeneen dama cité ñooñu rek. waaye ñoom Daouda Gueye et cetera. dañ fi yàgg a taxaw naan coalition non aux APE. non aux francs CFA di organiser marche. bu ñu organiser marche ñii ñëw parfois du mat 15 personnes. su ñu ñëwee police ñëw taxañ leen def leen ci fourgonnette yóbbu. su ñu leen yóbbuwee commissaire pour moom réussir na mission de maintien de l'ordre public su rendre compte à son supérieur hiérarchique
moo xam ministre moo xam directeur général de la police nationale bi rendre compte ministre de l'intérieur wala mu rendre compte préfet ñoom dañuy jàpp ne réussir nañ li ñu bëggoon mooy ñii seen marche réussirul seen baat bañ a jóg. une certaine presse day tomber ci piège bi day naan fiasco ils ont été muselés ils ont été lynchés et cetera alors qu'en réalité acte spontané yooyu ñu doon poser un peu partout en Afrique moo permettre tubaab bi dem ba xam ne la jeunesse africaine dafa am lu muy bañ ba Macron obligé joxe 4 gages dama lay wax rek ci premier mandat am ñëw franc CFA mu commencé ne nañu réformer ECO indi ECO dem def ci discours génn wax daal dina ñoom dañuy retiré wu ci comité politique bi ci biir BCEAO. waaw mu ngi koy doon waxaat sax mu ngi ko doon rappelé patrimoine historique culturel artistique africain mu def rapport boo xam ne Felwine Sarr moo ko jiite ak Savoy bi ñu paree mu ne daf ciy restituer une bonne partie absolument yamul foofu moom moo bokk si ñu ne dañoo xeex pour ñu réaffecter les droits de tirage spéciaux bu Afrique dans le cadre du Fonds monétaire international ci 2021 bii yamul foofu génocide bi nga xam ne génocide rwandais la France yàgg a wax ne amu ci benn implication après mu dem reconnaître loolu oui mooy kon nag à chaque fois ñun jeunesse africaine ñu ngi xeex ñu ngi am taxaw thème bi nga xam ne dañ koo leeral ne d'accorduñu ci France di ñu noot tubaab bi par la force mu neex leen mu naqalee dañuy dellu ginnaaw kon la force est à nous dirigeants yi loolu mooy première analyse damay guddal nag parce que nag politiste la non dafa am solo géostratégie ak science politique moom laa njëkk a jàng avant may def droit d'accord relation internationale loolu mooy première analyse deuxième analyse mooy en réalité c'est un simple discours mais du nekk ci actes yi dama la jox ay exemples yu clair Macron novembre 2017 demoon na Ouagadougou ci université daal di def le même discours ne c'est fini la France-Afrique xam nga booboo gënoon violent oui diggante novembre 2017 bi passé dafa ne précarité jeex na ak léegi précaré jeex na astafurlah précaré jeex na diggante beeg léegi mat na 5 ans et quelques mois est-ce que sentiment anti-français dafa gën a exacerbé wu wala dafa dellu ginnaaw au contraire dafa gën a exacerbé wu benn ñaareel bi dafa am loo xam ne histoire moo koy analyser le passif historique de la France en Afrique est lourd nit ki mënoo ñëw ay maamam nga takkoon leen buum ci baat jaam jékki-jékki coloniser ko jékki-jékki mu am indépendance selon certains spécialistes des relations internationales notamment africaines dañuy wax ab France nu mu néew loxoom impliqué wu na ci plus de 50 coups d'état en Afrique yii ci ay guerre civile yu mel ni guerre du Biafra yii ci ay soutien de dictature yii ci ay répression sanguinaire sanglante mais loolu sa loxo mënu cee taq ripp nga xëy benn jour nga sol nga lu weex génn bu ko wax ak africain duñu la dégg le passif historique il est lourd beneen bi mooy mbirum base militaire yi waxu ci lu leer parce qu'ils disent dañuy changer empreinte xam la mooy changement d'empreinte mooy Jean-Yves Le Drian ancien ministre des affaires étrangères avant loolu nekkoon na ministre des forces armées bu France li mu waxoon mooy diminuer nos effectifs tout en augmentant notre présence mooy France tey officiellement retiré wu na ci opération Serval Barkhane Mali waay officiellement retiré wu na ci Sahel mais à travers seeni forces de renseignement à travers seeni mercenaires il faut le dire à travers seeni hommes de main à travers seeni base militaire yi nga xam ne fa la ñuy former yenn officiers yi nga xam ne dañuy màgg war a servir seen réew di servir ay états étrangers gis nga à travers loolu France mu ngi continuer di présent militairement en Afrique sur le plan monétaire le franc CFA est toujours là donc pour toutes ces raisons discours bi du audible bu fekkee ba tey jii may wax ak yow Niger maa ngi lay jox wax Niger bi ma lay wax yàggul mars 2021 dafa am société minière bi ñuy wax mooy compagnie minière de l'Akuta compagnie minière boobu noonu actionnaire majoritaire bi ci am 59% Orano la c'est une société française xëy na benn jour rek ne léegi uranium bi cours bi dafa wàññeeku tëj mine bi licencier 600 agents bu fekkente ne li fay am ci pollution radiographique boo xamante ne uranium bi ñu fay tirer moo koy indi muy polluer les nappes phréatiques ba nit ñi dañuy feebar di traîner ay pathologies yu extraordinaires ndax lan minerais yi ñu fay extraire dans des conditions yoo xam ne respecté wul les règles d'hygiène de sécurité ou d'environnement bu fekkente ne nooru Congo bi ma lay wax sànq. li ñu fay jëlee ci cuivre ci cobalt ci coltan loolu du France kese loolu ay puissance yoo xam ne ñeneen ñi sax ñu ëpp doole France dañ koy jëlee dans des conditions yoo xam ne du profiter état bi jëlal exemple Guinée bi ñu nekk nii Guinée
mooy premier exportateur mondial de bauxite. Bauxite dafa am solo par rapport ak l'uranium kii nu tudd aluminium. mooy matière première bu nga xam ne si lañ jëlee aluminium bi. aluminium xam nga li mu amee solo Guinée day exporter 87 millions waxuma 87 000 de 87 millions de tonnes de bauxite par an mais alal boobu noonu yëpp lan la jëriñ Guinée bu fekkente ne 22% population Guinée ñu ngi voyager ci yeneen dëkk pour ut fa lu ñu dundee. pour am un lendemain meilleur. voilà les questions yi nga xamante ne bu fekkee réglé wuñu ko franchement du ay discours yu rafet mooy mun tax ñun jeunesse africaine. mais maître j'ai parlé aussi du discours de yenn présidents yu ñu tàmbalee am. déglu nga keroog Tshisekedi il a parlé sans complexe mën nañ ko jàppee comme benn mbir bu ndaw ni mais dafa am c'est indicateur de benn mbir boo xam ne mi ngi commencé am gis nañ na mu waxee loolu tamit est-ce que nekkul di law ñu gis tamit fulla bi nga xam te ni Paul Kagame mi ngi koy wane quoi qu'on puisse dire de lui du démocrate du nangam mais gis nañ fulla bi loolu tamit dafa mel ni am na benn Afrique benn génération de présidents te mi ngi ñëw ndànk ñoom tam ñu ngi commencé. c'est ça bien sûr loolu mën nañ ko rafetlu parce que li président congolais wax. mooy France na clarifier position ci rébellion M23 bu Congo bi ñu créé woon 2012 bi nga xam ne li ëpp ci pillage yi am ressource ci nord-est bi ma lay wax noonu ci ressources minières yooyu moo koy jiite ak ay puissances étrangères il faut que France wane position mu leer bu dee daf koy dénoncer mu dénoncer ko. d'accord beneen bi mooy Kagame ñëpp mën nañ rafetlu taxawaayam mais loolu au-delà des discours li Kagame wane réew mooy lan da nga koy wane ci sa jëfin balaa nga naan France. na fi jugee et cetera mooy yow sa diggante ak sa askan est-ce que yaa ngi leen di noot wala yaa ngi doxal démocratie benn ñaareel bi mooy balaa nga naan France na fi jugee est-ce que yow alal bi ñu la dénk yaa ngi koy gérer de façon boo xamante ne sobre et vertueuse comme ni ko Macky Sall di waxee. mais justement loolu mooy les questions yi nga xamante ne moom lañu laaj boo ko melee sa biir réew nangoo futteeku liggéeyal sa réew sa askan ci boppam ñooy ànd ak yow ci volonté de changement boo xam ne dootuñu nangatu beneen puissance di leen noot. ça ne veut pas dire que. chauvinisme lay doon wala nationalisme étroit mais ça veut dire que dañuy tijji relation yoo xamante ne li Macron doon wax ci discours am mooy coopération boo xam ne elle est équilibrée elle est équitable mais elle est réciproque. parce que ce sont ces mots. président Macky Sall ak président Macron am na xibaar yu génnoon defe naa aljuma ji wala alxames bi mais benn source diplomatique weddi ko ñu ne ñoom ñaar seen waxtaan troisième candidature duggoon na si ba Macron déconseillé au président Macky Sall ngir mu dem sam déet ndax jàpp nga ne France fu mu toll nii du point de vue de ses intérêts stratégiques fii nii Sénégal du France kese mais ñu bëri am nañ fi kii parce que gis neen secrétaire d'État bu États-Unis ñëw fii gis neen aussi le chancelier allemand ñëw fi ñu bëree bëri ñu ngi fi ñëw ndax jàpp nga ne waxtaan yi mënoon na dem ba foofu ak la position de la France par rapport ak une éventuelle troisième candidature. maanaam yow Diallo sax yow avoué nga tacitement que Macky Sall c'est un président favorable aux intérêts français. non man avoué ma loolu de. c'est-à-dire le fait que France di discuter ak moom ci na def troisième mandat mu def troisième mandat mooy am na lu mu leen liggéeyal jàpp nañ ne ba xam mën na sauvegarder seen intérêt pour le futur oui ou non foofu lañ toll ak moom loolu rek moo. mais am na une source diplomatique bu ko loolu rek moo ñaaw ci Sénégal. maintenant nag bu fekkee information bu avéré la mooy il faut que ñu xam ne France amul xarit état yi amuñu xarit état yi ay intérêt nañu am François Mitterrand lu mu doon tuddee la continuité dans le changement c'est-à-dire nga tudd Macky sant Sall. nga tudd Ngagne Demba sant Touré loolu amul leen solo seen intérêt nañu ko sàmm. d'accord maintenant. loolu mooy benn deuxième bi mooy bépp réew boo xam ne am nañ fa ay intérêt stratégique moo xam ay ressources pétrolières gazières moo xam ay part de marché yu am solo moo xam monnaie bu ñu leen téyee xalaatuñu moo xam présence de base militaire cercle d'influence lobby xalaatuñu bàyyi ko maintenant nag adduna bi dafa weesu foo xam ne ay régime autocratique ngay soutenir. ñu forcer peuple bi rendi leen di dal seen kaw ñooñu bu ñu fa jógee ñeneen ñëw di la ko defaraat loolu weesu na France moo war a comprendre ne am na droit sauvegarder ay intérêts kenn bañalu ko Macron wax na ko on est là pour sauvegarder nos intérêts mais damay sauvegarder sama intérêt ci kaw africains yi toog seen ginnaaw di lekk lu Afrique nekkatul lekkukaay loolu di wax dans son livre solution di wax ni il faut un partenariat yàgg na ko sax wax gagnant France moo war a comprendre ne Afrique foofu la toll quel que soit dirigeant bu munti am loolu foofu la. mais am na jeunesse africaine bi di laaj. am na ñuy maintenant nag su fekkente ne France. dafa jël option wu soutenir Macky Sall mais lan la ciy gagné parce que régime Macky Sall ñaara mën am Macky Sall mënut a nekk candidat keneen bu demee ne dafay bokk ci régime boobu
bu ñu demee dans les urnes askan wi da koy battre. parce que régime c'est un régime impopulaire. élection législative wane na ko. ñu wax ci président Macky Sall ak Marine Le Pen. ma bàyyi ma daaneel. donc France benn affaire la obligé def soit soutenir le processus démocratique. keneen ku sénégalais yi fal mu fexe collaborer kooku bu ko neexee mu sauvegarder intérêt mais ci kaw kooku di ñëw xam ne président wu Sénégal la. warul adossé wu ci benn puissance étrangère. te loolu mooy le discours de Pastef. waaw dinañ si ñëwaat ancien premier ministre Hadjibou Soumaré interpellé le président de la République ne ko ndax da ngaa may Marine Le Pen ay koppar bi mu fi ñëwee woon ñu koy xayma lu war a toll ak 8 milliards am un ministre auprès de Birame Faye un ministre auprès du ministre de l'intérieur bu génn wax ne mbir mi amul ba sax tontu yoo xam ne nii maanaam tontu na. mais ndax jàpp nga ne war na tontu bi war na mën a jóge fu gën a kawe foofu est-ce que war nañ am une réponse officielle boo xam ne nii day tukkee ci benn communiqué du gouvernement wala la présidence benn communiqué pour leeral mbir mi laaj yi nga xam te ni moom la Hadjibou Soumaré laaj. bon Sénégal bi nga xam ne ay journalistes ñi nekk ci seen métier. dañuy wax benn wax ñu topp leen pour diffusion de fausses nouvelles. gëw ma ne Hadjibou Soumaré en tant que acteur politique da jël risque wax loolu te amul fu mu ko basé ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi. benn ñaareel bi. Birame Faye kenn interpellé wu ko ku ñu interpellé mooy le chef de l'État. ñetteel bi mooy lu tax wax jooju noonu mën a jur ay wax fii ay wax fële mooy dafa yàgg Afrique. yow xam nga. waaw Kadhafi financé woon na. Nicolas Sarkozy. yow xamoon nga la famille Bongo notamment Omar Bongo. ci ay chef d'État Afrique français yoo xam ne dafa financé seen campagne. xamoon nga l'affaire des diamants entre Bokassa ak Valéry Giscard d'Estaing bu nekkoon président France. donc dafa yàgg dans les rapports africains. ay hommes politiques africains yu ñëw yu français yoo xamante ne dañuy ñëw Afrique def ay visites. ñu financé leen jàppale leen bu ñu faluwee jàppale waat chef d'État yooyu ci seen i projets yoo xamante ne c'est contre la volonté populaire ci ay out troisième mandat ci ay dérives dictatoriales ci ay modification de constitution ci ay prédation des ressources. D'accord. Donc c'est une logique bien claire. Quand Hadjibou Soumaré exige des explications parce que affirmé wul dafa poser question. Oui. Et quand même bépp citoyen sénégalais boo déggee ay rumeur war nga mën a laaj say officiel lii tontu leen ñu si. am na ñuy naan ce leader Ousmane Sonko dafa tàmbalee changer position par rapport à l'Occident mais par rapport particulièrement à la France. gënoon na hostile par rapport à la France amoon sax li mu waxoon par rapport ak RFI France 24 ak Le Monde mais le fait sax que mu demaat accordé une interview à France 24 RFI ñu bëri jàppoon leen ne loolu misaal la. si léegi taxawaay bu bees boo xam ne ni ce leader daf ko am jàpp ne la communauté internationale notamment la France mënul àgg fenn fi te wan leen gannaaw loolu ndax yow da nga koy firndeel am déet. ñun wanuñu kanam kenn wanuñu ginnaaw kenn askanu Sénégal nañu wan kanam ñoom nañuy jëflanteel ñoom nañuy liggéeyal. mun nañu collaborer ak n'importe quelle puissance nee naa la maa ngi lay wax sànq ci article 5. Oui. Pastef même lettre bi nga xam moom lañu def temps yi passé président Ousmane Sonko à la communauté internationale est-ce que nekkul woote wala loolu tamit il parle de souveraineté et d'ouverture dans le monde loolu dafay wane ne li président waxoon ci livre am solution 2018 loolu du tey de nous ne sommes pas contre la France nous sommes pour le Sénégal wax na ne il ne s'agit pas de chauvinisme ou de nationalisme étroit c'est clair mooy ñëwuñ ci pour nag xat adduna bi loolu mënul fi nekk mais li ñu bëgg nag mooy sauvegarder intérêt sénégalais yi fu mu munti nekk. D'accord ñun loolu moo ñu ëppal solo maintenant nag wax ci médias étrangers man mii de heure bu ma nee marché gis fa France 24 gis fa RFI bu ñu ma interpellé dama ciy wax quel est le problème. mais moom dafa ne woon bu waaw parce que buy conférence de presse sax wala ñooñu dugg moom mujjee na. déedéet il avait dit ça waxoon ci benn contexte. daf ne waaw mais waxoon na ko. médias yi nga xam ne dañ doon. bokk ci benn récit de désinformation et de diabolisation boo xam ne dafa destiné woon à ternir image am ci dossier Sweet Beauté di liggéeyal Adji Sarr boo xam ne nekkatul information mais communication la di ko présenter à l'international comme une victime mais quand même il fallait se faire respecter par rapport à ces organes de presse loolu même bu amoon yoo xam nga ay organes de presse yoo xam ne Sénégal ñoom ak Pastef à un moment donné am na lu ñu d'accordul parce que am ay positions yu affirmées par rapport ak ñoom seen i taxawaay parce que d'accorduñ ci ni ñuy doxalee. lettre bi donc loolu c'est pas spécifique à un média étranger. C'est spécifique à nos rapports avec toutes les couches de la société. muy homme d'affaires. muy homme politique muy acteur de société civile muy média da nga ñuy respecter ñu respecter la ñu collaborer nga def sa liggéey waxuñu la nga faral ñu wala nga d'accord ak ñun à 100% suñu xalaat wala nga liggéeyal ñu faral ak ñun mais li ñu bëgg mooy ñu respecter wante mutuellement. lettre bi mu bind à la communauté internationale est-ce que loolu tekkiwul ne que le combat au niveau national ñàkk na ko muy woote wàllu à l'extérieur. acteur politique boo xam ne plus fort reste la tàmbalee 2017. am 15%.
législative 2017 mu jiite liste boo xam ne moom dañoo rejeté moom nekkul sax ci liste boo demee démb rek benn maire mu koy wax Grand Yoff ne man de Sonko laa bëggoon voté ci législative mais gisuma photom ci bulletin yi malgré tout liste boobu noonu moo am 82 députés moo am 80 députés tere pouvoir waaw moog wallu mais yeeyu wallu la waaw tere pouvoir bi mu am majorité à l'Assemblée nationale kooku franchement bu dee bataille nationale bi da ko perte Sénégalais yi xam nañ maintenant non si wàllum war a bokk non war a bokk 2024 non war a bokk yow gisagoo condamnation judiciaire te doo gis incha allah condamnation judiciaire boo xam ne mun na ko tere mu bokk donc perte bi mooy bataille mooy nga dem bañ condamné la dans toutes les voies par toutes les voies de recours ba nga jeexal nga ñi mën la wax ne perte nga te loolu ku ko def naan da ngay dem ci àdduna bi bu boole non mais da nga xam ne yow Sénégalais du ñu voté maintenant nag ñu ñëw ci lettre bi xam nga en réalité lettre dafa gudd am na ñoo xam ne leer na ma ne jëruñ temps wu lire ko lettre bi boo xoolee en substance dernier paragraphe bi mooy wax lan mooy objectif lettre bi maanaam lan lay woo communauté internationale bi li ci des yëpp benn récit la boo xam ne dafa am doon retracé ci ay faits li mu dund waaw de façon factuelle mi ngi njëkkee si li xewoon ci corniche bi après mu retracé rey yi ñu rey ay sénégalais yu doon génn ne d'accorduñ ci fu ñu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko pour rendi ko ci événement mass yi nettali confiscation liberté yi am ci Sénégal yëpp wax ne nag ni ñuy présenter Pastef comme un parti terroriste comme un parti boo xamante ne dafa jug pour xeex ak Occident wane ne loolu noonu du dëgg wax lan mooy véritablement Pastef mais en substance dernier paragraphe bi laay wax de li muy wax dafa clair daf ni ñu ngi inviter la communauté internationale mu abstenir de tout soutien au président Macky Sall ci projet yi mu am pour yàq Sénégal ak troisième mandat loolu au contraire ñëpp ko war a saluer en patriote parce que da lay ni tere ingérence muy benn deuxième bi mooy dafa am lu ñuy wax pacte international relatif aux droits civils et politiques en 1966 boo xam ne dans le cadre de l'Assemblée générale des Nations Unies nga xam ne moo réunir 193 États Sénégal daf ko signé en 1970 la signé pacte boobu ratifié ko en 78 pacte boobu noonu dafa am ay exigences yu mu tënk Sénégal en matière de respect des droits humains pacte boobu dafa am lu ñuy wax le comité des droits de l'homme bi nga xam ne mooy surveiller sa mise en œuvre et son respect et son application yamuñu foofu de xam nga comité bi ma lay wax nga xam moo koy surveiller c'est des experts indépendants en 2006 Kofi Annan bi jiite woon Nations Unies secrétaire général Nations Unies dafa xeex pour ñu créer beneen organisation intergouvernementale buy ëmb représentant état yëpp buy xeex droits de l'homme mu lu ñuy wax le conseil des droits de l'homme buy def lu ñuy wax ay évaluation périodique universelle pour fexe état yi nañu respecter droits de l'homme mooy waral mu am un haut commissaire des Nations Unies aux droits humains commissariat boobu moom mooy gérer l'administration du conseil des droits de l'homme ñun ñoo wax suñu constitution en son article 98 ne accord ak traité yi nga xamante ne ñun dañ ko approuver wala ji ratifier ko am nañ une valeur supérieure à celle des lois maanaam ñoo supérieur loi yi léegi man loi permettre na ma dénkee nit sama xaalis mu bañ ne du ma ko delloo ma sama xaalis mu bañ ma porter plainte pour abus de confiance bu nit duggoon sama kër jël sama alal ma porter ko plainte ne daf ma sàcc de la même façon engagement internationaux yi nga xam ne ay loi la parce que intégré nañ ko suñu corpus juridique te sax moo supérieur suñu loi yi suñu constitution moo ko wax de engagement yooyu noonu ku ko respecté wu dañ lay wax ak say partenaire ne la Macky Sall moo engagé woon ne day respecter droits humains yi moo waxoon ne day moytu lu ñuy wax les exécutions sommaires arbitraires et extrajudiciaires c'est-à-dire nit ki jàpp nga ne dafa def trouble à l'ordre public même bu dee defu ko au lieu que nga jàpp ko yóbbu ko commissariat ñu traduire ko ñu déférer ko devant le parquet ñu àtte ko mais da nga ko téye rey ko publiquement d'accord loolu boo ko signé ci àdduna bi muy ay loi nga dugal ko sa biir réew pour respecter exigence yooyu soo ko respecté wul c'est normal un acteur politique ne la nga respecté ko wax ak ñi nga ko engagé woon ne la kii defu ko beneen bi mooy fi may daanelee mooy président Macky Sall il a fait même pire le 1er avril 2012 ki ñuy wax mooy Navi Pillay mooy nga xam ne moo jiite woon au commissariat des Nations Unies aux droits humains président Macky Sall le 1er février 2012 bind na ko benn lettre di ñaawlu Sénégal rey yi fi am ba ne 5 morts moom nag tey 14 morts la ñuy wax ci événement mars yi ci élection législative on a parlé de 2 ou 3 morts moom doon na ñaawlu loolu mais moom pire encore si paragraphe bu mujj bi lu mu wax mooy dafa leen demander ñoom ñi interpeller président Abdoulaye Wade maanaam da leen di inviter à une ingérence maanaam nañ da leen invité ñu interpeller président Abdoulaye Wade am na sax ñu koy jiiñ xaw ba xam dëgg la am du dëgg ne def na ay correspondance ay lettres officielles yu mu saisiré ay chefs d'État africains yu am xaalis yuy participer ci ay élections pour demander leen ñu soutenir ko financièrement
loo xam ne mun na compromettre la souveraineté de ce pays le processus libre et démocratique de nos élections à travers des influences étrangères loolu ñi koy def nag est-ce que tey mun nañu reprocher ñun dañoo def une lettre à la communauté internationale c'est pas un signe de faiblesse c'est une invite au respect des engagements internationaux qui sont supérieurs à nos lois. D'accord. Qui sont supérieurs à nos lois. D'accord. Et dafa nekk ci benn logique boo xamante ne pour sàmm askanu Sénégal la parce que nag mooy dañuy inviter acteurs internationaux yi pour ñu artu parce que ñooñu bu ñu artuwul bu ëllëgee li am Soudan mën na fi am de mission des Nations Unies au Soudan mission des Nations Unies au Congo mission des Nations Unies au Mali MINUSMA parce que lan dugg nga ci benn conflit ci benn cycle bu yàqu boo xam ne réew ma tas na. D'accord. balaa communauté internationale bi di yegg ak ñun foofu. dañ leen woo ñu artu ñu ci départ bi. le 16 yéen a ngi koy waajal. le 16. mars waaw. bien sûr non le 16 taxawaay bu am solo la lan moo nar a xew le 16 ndax mën nañ amaat renvoi wala ndax le 16 moom bu ñu taxawee faaw ñu la yow. non mën nañ amaat renvoi parce que en réalité boo xoolee premier jour bi ñu njëkk a tijji dossier bi. y avait un renvoi ferme mooy. le 2 février du ma ko renvoyer. waaw mais bu mu ñëwee def na un renvoi ultime. renvoi ultime mën nga ñëwaat juge bi gis ne circonstance bi mën na def un renvoi ultime bis. renvoi ultime bis su ñëwee bu ko neexee mu defaat renvoi exceptionnel. bu ko neexee mu def renvoi exceptionnel donc loolu day wane ne renvoi du renvoi loolu liggéeyu avocat yi la. mais lan moo tax léegi les profanes am nay profanes yu naan mais bu nekkee Ousmane Sonko moom nee na yor na rapport moom moo ne dafa doon lii sax bi muy wax mais lan moo war a tax sax ay avocat am di saa koy renvoi lan moo tax ñoom waruñu sax yàqanti mbir yi ñëw becc gaaw kayit yu ñu yor dem def seen nemmeeku tour def seen wóyal seen i mbir. non en fait ce qu'ils n'ont pas compris. mooy yoon bu ñu la ciy topp. dafa am lu ñuy wax le demandeur et le défendeur. demandeur mooy kiy topp. défendeur bi mooy ki ñuy topp. défendeur bi dafa am ay type de défense yu mun def maanaam ay pexe yoo xam ne da koy def pour wane ne deful pour aar boppam. défense yooyu dafa am lu ñuy wax les défenses au fond. défense au fond mooy lan mooy wane ne defoo ci ne liñ lay jiiñ def loo ko. am lu ñuy wax les exceptions maanaam ñi topp la ci yoon nga ne ko man waxuma def naam defuma de mais yoon tribunal bi nga saisir dafa incompétent ñi topp la ci yoon nga ne ko non man waxuma def naam defuma de mais prescription ci dafa am loolu sax fin de non recevoir la mooy l'action est irrecevable parce que lan diggante bi nga ma waroon toppee par exemple délit la woon 3 ans yi weesu na kon mënatoo ma topp loolu c'est pas des types de défense au fond te tekkiwul ne yow bu ñu demoon ci fond bi parce que loolu mooy jiitu avant ngay dugg ci fond bi. tekkiwul ne bu ñu demoon ci fond bi am nga tort. te loolu avocat moo koy liggéey de la même façon avocat mooy ñëw ci procédure xam ne yow client am nga dëgg yow nga bëgg a dem comparer avocat bi ne la déedéet man maay demander renvoi man damay gis en procédure de flagrant délit nit ñëw ñu ngi ko tëj mandat de dépôt de xam nga président Ousmane Sonko il est libre. mu ñëw bëgg ñu àtte ko sur le champ avocat am demande renvoi pour plaidoirie parfois client bi day mais avocat bi xam na ne lii mooy intérêt wu client bi moom jàpp na ne moom dafa set bu ñëwee mën na layal boppam ci kanamu yoon. avocat bi ne ko déedéet demande naa renvoi pour plaidoirie wala demande naa renvoi pour comparution de telle personne parce que xam na ne moo ëpp solo ci dossier bi à ce stade de la procédure pour leeral mbir yi loolu liggéeyu avocat yi la mais loolu tekkiwul ne dans le fond bu ñu ci yeggee rapport am na wala amul moom du doon débat. et au-delà de ça c'est pas une question judiciaire c'est une question politique qu'il faut répondre. loolu dina si ñëwaat mais ñetti chefs d'accusation diffamation faux usage de faux ak injure publique ñett yooyu noonu yu 10 la yoo xam ne nii su ma nee 10 dama koy natt par rapport ak article L29 ak L30 bu code électoral foofu laay waxee 10 beeg woyof bi. ndax gisoon na yooyu lu 10 la. mucc si jafe na xam nga li ñu bëgg a instaurer wala li ñu bëgg a implanter ci conscience collective bu sénégalais yi. que bu ñu la toppee rek risque am na. loolu maanaam mbir mi du nañ la accuser mbir mi mooy est-ce que def nga wala defoo loolu moo am solo ñaareel bi mooy yow logique na nit ne dañ maa sosal wala mu def citation directe nga xam ne bu ñëwee ci yoon tribunal xanaa xamoo day renvoyer ay 6 fois 7 fois balaa muy àtte parfois mu duré fa 1 an parce que seeni intérêt bopp la li ci ëpp bu ñu ñëwee ci kanamu yoon procureur bu ñu ko demandé réquisitoire maanaam yow la moo ci sa xalaat ci mbir mi te pourtant diffamation délit la de yoon a koy tere de te procureur daf fi nekk pour aar société bi souvent am lu ñu wax pas d'observation sans rapport procureur day naan man la loolu xaw ma ci observation tribunal loo àtte baax na wala application de la loi àttel loi bi lu mu wax parce que tellement c'est une affaire privée mais bi yoon nag dafa bàyyi Mame Mbaye Niang def citation directe de dafa plainte ci espace xam nga kañ la Mame Mbaye Niang def plainte Ousmane Sonko conférence de presse bi mu doon waxee loolu 22 novembre 2022 la le lendemain la Mame Mbaye Niang def conférence de presse le 23 novembre annoncé
plainte. annoncé plainte de waxum ba xam def na ko wala defu ko. waaw diggante novembre rek premier février xaw ma 2 février. 2 février. diligente nañ fi enquête préliminaire par la DIC. convoqué yi ñu ci war a déglu leen mu jeex procureur def citation directam gaawtu boobu noonu yow jaaxalu la ci période boo xam ne ay nit a ngi commettre ay meurtre trafic de drogue bee ngi am yeneen infraction yoo xam ne day compromettre la paix sociale l'ordre public yow ngay yàkkamti ci ay dossiers yoo xam ne bu ñëwee sax les gens sont en liberté ban péril moo ci am en la demeure beneen bi mooy ci àdduna bi fépp ay acteurs politiques yu naan jël nga lii jëloo lii wala benn nit comme Jérôme Cahuzac France ñu ne la yow évadé fiscal nga ñaata acteur politique français wala ay homme de médias ñoo ci wax est-ce que porté na plainte kenn pour loolu un acteur politique surtout nga yor ay deniers publics mais ku boot bukki xaji mbaw la c'est normal ñii di la interpeller ci benn question naan la yaa def wala def loolu l'essentiel mën nañ ko renvoyer Sonko aussi fi mu toll si wàllum politique aussi ku war a moytu laay ñëw bàyyi ma raisonner man dafa am fu ma toll xam na ne Mame Mbaye Niang peut-être bu nekk man maa ko wax amaana du ma porter plainte mais bu ko Ousmane Sonko waxee moo xam Ousmane Sonko fi mu toll si wàllum politique aussi day am intérêt pour porter ko plainte Diallo man wax ko Mame Mbaye Niang porter plainte xam nga fu ma tolloon dama la bëgg a wax ne la maanaam procureur mi jël parce que xam nga moom moo def enquête préliminaire oui maanaam xam nga mënoon nañu bàyyi Mame Mbaye Niang mu defal boppam citation directe bu ñëwee parquet ne sans rapport sama yoon nekku ci mooy procureur wane na ne seen débat politique yooyu man procureur sama yoon nekku ci benn mënoon na ba mu defee enquête préliminaire bi jeex mu ne franchement ay homme politique yii naan diw def nga li ci loo xam ne ay rapport yu leer la nag sama genre gi dem ci télé wax ci lu leer nañ ñi yéen ñaar tas ngeen débat ñeneen waaw mais bien sûr avant débat bi man j'ai parlé du rapport sur un autre plateau li ma ci wax leeroon na te sénégalais yi ci biir nit bindoon na ci livre wax ji nekkul foofu mooy yow pour procureur jarul ngay dugg ci loolu mais xam nga la mooy dugg bi mu lu ci gën a garaaw mooy nga defal nit ki citation directe mais yemoo ci nga dugal ci nag yeneen infraction mooy leen faux usage de faux injure publique xëy na Mame Mbaye Niang moo ko def Mame Mbaye Niang taxaw na fi ne Sonko dafay dem ci tel lieu wax na ko fi ay wax yu ñaaw yoo xam ne injure publique la carrément parce que da nga dégg président Ousmane Sonko porté plainte parce que naw loowu ko maintenant nag bu ci procureur dugalee faux usage de faux article 137 maanaam contrefaçon wala altération benn document administratif boo def juste pour ñu jox la këyit boo xam ne waroo ko woon am comme nga bëgg tey carte d'identité sénégalais te yow amoo nationalité sénégalaise wala amoo foo war a jëm nga dem lijjanti benn faux extrait mais li article 137 wax ci faux usage de faux nga ne président Ousmane Sonko bi taxaw lire benn passage ci benn rapport faux usage de faux la xam nga yooyu ay ruube la yooyu nag c'est pas des réponses judiciaires avocats yi li ñu ci war a liggéey dañ ko liggéey mais askan wi nañu interpeller su fekkente ne un délinquant boo xam ne dafa impliqué wu ci benn carnage financier nit ñi ne la yow lii nga def dama nga rendre compte peuple sénégalais nga taxaw naan da ngay porter waate plainte ci plainte boobu nañu war a basé wu pour ñun gis-gis bu ñu am bëgg-bëgg bi ñu am ci président Ousmane Sonko liggéey bi ñu ci liggéey ay at sacrifice yi ci ñuy def ci seen deret ci seen alal ci leneen ak leneen ci seen vie ci seen liggéey loolu moo nar a tax ba président Ousmane Sonko du bokk ci élection loolu je pense que ñi koy def seen xel daakaar naa ne ils ne jouissent pas de toute leur faculté mentale wala dañuy nelaw mais yeewooguñu mais ni nga waxee ne dafa gaaw enquête préliminaire dafa gaaw ndax jàppoon ni aussi àtte bi mën na gaawee noo xam ne mën nañ fi épuiser première instance appel ba cassation nga xam ne ni balaa 2024 dinañ épuiser toutes les voies de recours nga xam ne nii boo leen moytul mën ngeen ñëw dal si ndodd L29 ak L30 wala L30 mënul nekk bu yoon doxee ni mu war a doxee waaw mooy li am rek gaawaayu enquête bi mënul nekk bu yoon doxee ni mu war a doxee kon bu mënee nekk si enquête kon mën na nekk si àtte bi non li ma bëgg a wax mooy maanaam xam nga yoon tënk ko ci ay délai procès bi mu ngi ci kanamu yoon juge bi bu ko neexee mu renvoyer et cetera bu ko neexee mu jël décision suñu paree affaire mise en état appel et cetera leneen ak leneen mais bu jaaree procédure normale parce que c'est une affaire ordinaire c'est pas une affaire spéciale bu ñuy juger boo xam ne dafa am chambre bu ñëw te non lii c'est une affaire ordinaire comme yëpp maanaam jour bi ñu enrôlé procès bi sa morom journaliste yi fa ñëwoon gisoon nañ yeneen affaire mi ngi foon yii ñu renvoyer leen yoo xamante ne ay weer nañ ko renvoyer ñu doog ko àtte yii ñu mettre leen en délibéré yii ñu ordonné comparution ou telle partie yooyu yoo xam ne dañ koo vidé woon ci même bis bi donc ça veut tout dire ça veut dire que c'est une affaire ordinaire nañ ko bàyyi mu dox comme ni yeneen affaire judiciaires yi di doxee d'accord mais nag bu ci amee ay gaawtu yu ci am ak ay laxasaayu yoo xam ne te moo am ci début bi te moo am instant bi pouvoir boo xam dafa am benn commande politique am ñu ko bëgg a exécuter mais loolu les Sénégalais ne vont pas l'accepter. mouvement yi nga gis dans la magistrature ndax da ngay jàpp ne am na si loo xam ne nii c'est contre vous wala ndax ngay jàpp ne c'est le cours normal des affaires au niveau de la magistrature ak yooyu. Il y a beaucoup de choses à dire mais am na loo xam ne du ma ci dugg
par respect à mon obligation de réserve. du ma ci dugg. parce que loo xam dans le cadre de l'exercice de tes fonctions. mënuma cee dugg. mais ce qui est constant. comme résultat de ce communiqué bi nga xam ne c'est public. acte de nomination boo xam ne dañ ne communiqué bi wane diw nommé nañ ko yaa décret yi génnagul. loolu liñ ciy gis mooy président de la république ba léegi moo téye magistrature bi. parce que présence am au conseil supérieur de la magistrature moo ministre de la justice benn. ñaareel bi mooy parce que mécanisme yi ñu ko aménagé mu mën a affecté pour nécessité de service. loolu dafay compromettre l'indépendance institutionnelle et personnelle des magistrats. D'accord. loolu mooy véritablement liñ ci mën a jàngatee mooy ba léegi président de la république mu daal mooy toog direction des services judiciaires préparé moom ministre de la justice ñëw. ñu waajal bu ñëwee ñu mën a àtte ñu mën a tànn ay magistrats. jël kii yóbbu fii jël kii yóbbu fële loolu day compromettre l'indépendance de la magistrature te day indi suspicion. ci population yi bu fekkee ñett juges yi yoroon benn dossier ñaan ñi affecté nañ leen. alors que instance boobu mi ngi daw te loolu impliqué un acteur politique loolu il faut ñu xoolaat ko. d'accord waaw yooyu nag buy am ba léegi nga bëgg ne nit ñi gëm nañu ne indépendance de la justice mën na am nit ñi duñu ko mën gëm. d'accord léegi nu jeexalee mbirum Pape Ndiaye suñu confrère journaliste bu ñuy masawu fu mu toll nii am na retour de parquet tey si xibaar yi nga xam te ni am nañ ko bokk na si li nga koy toppee moom mooy diffusion de fausses nouvelles ak tam wax ay kàddu yoo xam te ni mun na xooti war ma magistrature bi ndax jàpp nga ne si li mu wax. si mbirum ordonnance pas ordonnance de renvoi mais réquisitoire définitif yoo xam te ni parquet defoon na ko jàpp ne am na 19 substituts yoo xam te ni ànd si woon ndax jàpp nga ne loolu noonu yell na pour ñu toppee ab journaliste diffusion de fausses nouvelles. waaw toppee journaliste diffusion de fausses nouvelles rek mooy wane Sénégal fi mu toll ci démocratie mais ci tradition judiciaire bi ñu am su ma nee ci démocratie mooy journaliste bi nga xam suba ba ngoon day wax kooku maanaam mun na sax xëy wax loo xam da cee juum. benn li mu wax ku mu neex gëm ku mu neex bañ a gëm information la joxe yow autorité bi nga xam yaa autorité bi soit da ngay def un communiqué wala nga bàyyi mu jàll parce que en réalité wax ji ban incident la am ci procédure judiciaire bi parce que procureur ay déglu ma maanaam procureur ay substitut am ci moom nañ topp substitut yëpp buñ d'accordoon ne lii la moom mën na gis leneen waxam moo am solo du dëgg donc loolu amul incident amul benn incidence ci fi ñu jëm muy benn ñaareel bi mooy su ma nee dans la tradition judiciaire mooy Sénégal procureur dañ ko fi jox ay doole yu jéggi dayoo article 32 bu code de procédure pénale daf ko jox lu ñuy wax moom mooy apprécier mooy recevoir plainte yi mais ak dénonciation yi mooy apprécier la suite à leur donner loolu mooy lan dañ ko may opportunité des poursuites parce que y a deux systèmes am na système boo xam ne c'est système de légalité des poursuites c'est-à-dire fu infraction am da ngaa war a topp loolu day mel ni procureur de machine la parce que am na loo xam ne jarul topp ay infraction vénielle la wala infraction boo ko toppee day gën a troubler l'ordre public foofu laajul topp donc bu ñu nekkee système boo xam ne Sénégal nag dañoo jël opportunité des poursuites maanaam procureur may nañ la infraction bañ am nga ne non du ma ko topp parce que amalul njëriñ nit ñi yow boo ci nekkee foofu chef de parquet ci benn tribunal de grande instance bu mel ni Dakar infraction yi fii am affaire yi nu mu bëree dossiers yi benn journaliste buy wax fële nga xëy topp diffusion de fausses nouvelles c'est contre-productif amul benn sens li may ñaawlu aussi mooy retour de parquet yi li mu wax da ko wax mu leer su fekkee da ngaa jàpp ne def na benn yoon la koy di déglu wala sûreté urbaine bu paree li muy def day yóbbu ko flagrant délit bu dee dañ koy yóbbu flagrant délit li ñuy wax ba xam li mu def na wala def procureur sax mën na am information judiciaire maanaam pour man sax le règlement le plus approprié c'était la citation directe c'est-à-dire mënoon nañ ko woolu mu ñëw ñu déglu ko ba mu wax mu nekk mu ñëw ci procureur sous forme de PV de renseignement judiciaire nga xam ne le gars kenn mettre ko à la disposition du procureur c'est-à-dire kenn conduite amul arrestation amul déferment amut kon renseignement judiciaire la procureur gis ne yow yaa wax lii kaay nga wax ci kanamu yoon fan nga ko teg maanaam citation directe mais dans le mode de règlement rek téye ko commissariat central ñaar ba ñetti fan mu ñëwaat nga def retour de parquet mu ñëw tribunal ba ngoon ñu ne la ñibbi waatal yooyu yëpp day wane ne xoqatal moo ko tax a jug man loolu laa gisee. diffusion de fausses nouvelles mooy lan mooy wax lu wérut wala gën naa xóot loolu. waaw diffusion de fausses nouvelles mooy comme ni nga wax tasaare parce que dañ ne diffusion publication voilà am na beneen notion bu fi tegu mais diffusion publication reproduction de nouvelles yoo xamante ne amuloo foo ko teg te nag mu mën a indi ay incidents ci ordre public bi wala ba tax nit ñi cër bi ñu jox institution yi duñ leen ko jox et cetera yooyu ay infractions yoo xam ne dafa war a dëñ ci état boo xam ne il se dit démocratique c'est l'article 255 du code pénal mieux encore
li ñu war a ñaawlu nag foofu bëgg naa ñu taxaw lu fa mooy. article 139 bu code de procédure pénale. dafa may procureur doole yu jéggi dayoo ci diffusion de fausses nouvelles. moo waral ku jug ci leader d'opinion. moom la ñuy brandir bu mandat de dépôt da ngay tëdd. voilà mooy procureur heure bu demandé juge d'instruction ne toppal ma diw mii ci diffusion de fausses nouvelles bu demandé mandat de dépôt le mandat de dépôt il est systématique. c'est le cas des articles 56 à 100 ay atteinte contre la sûreté de l'État yooyu procureur bu demandé mandat de dépôt day obligé wu. mieux encore en cours d'instruction. boo defee demande de mise en liberté provisoire. procureur xam nga bu demande bi ñëwee daf juge d'instruction day def ordonnance de communication. ne ko lan mooy sa xalaat ci demande bi. waaw procureur mën na wax ne may ko wala mu ne bu ko may wala mu ne juge bi loo décidé baax na. procureur su nee d'accorduma la demande elle est irrecevable c'est-à-dire yow juge bi du xool sax le bien fondé de ta demande. est-ce que yow. procureur bu waxoo ne damaa feebar. ba mënuma nekk hôpital wala man déglu woon nañ ma au fond donc dossier bi am ngeen ci assez d'éléments wala man telle chose laay layee et cetera. c'est le cas aussi boo nekkee sous contrôle judiciaire wala. non wala bokkul. non boo nekkee sous contrôle judiciaire par exemple nga bëgg a génn si réew mi wala cas yi bokkul. foofu noonu le procureur foofu placement sous mandat de dépôt rek mooy lu jëm ci liberté. voilà d'accord parce que yooyu bi ñu koy def ñu ngi ko jëlee ci code napoléonien bu boo xamante ne ay code pénal la yoo xam ne 1812 la woon. boobu ba léegi mën na 200 ans. c'est vrai nga xam ne boobu pouvoir bi royauté moo delluwaatoon France. pour noot ñi ci liberté parce que révolution française amoon na acquis démocratique yi fa amoon. mais mieux encore. parfois sax bi ñu koy def contre les infractions contre la sûreté de l'État dañu jàpp ne loo xam ne sécurité état la laal. procureur nañ ko ci may ay doole pour bu demander parce que moom comme dafa dépendre ci ministre de la justice. kooku dépendre ci président pour ñu mën la tëj pour ordre public bi ñu mën ko respecter. loolu la xam nga bu ñu demoon ay terrorisme wala yenn faits yu grave yi. wala koo xam ne bu jugoon pour renverser nguur wala insurrection mu leer. genre yooyu sax mën nañu ko ci maintenir mais ay diffusion de fausses nouvelles ak ay participation à des manifestations non autorisées yooyu est-ce que mën nañ ci jël nit. franchement privé ko de liberté ci loo xam ne li mu wax leer na nga mën ko traduire mu ñëw ci kanamu yoon àtte ko. ci loo xam ne jarul woon sax topp aussi. jërëjëf maître Ngagne Demba Touré amoon naa mbégte lool dalal la tolluwaay mu bàyyi la nga déggal ma naan tolluwaay sax c'est entretien spécial bi mu bàyyi la nga tàggatoo ñu doon teewal. waaw mais Diallo kontaan naa trop. waaw kontaan naa trop ci dalal bi. et rafetlu aussi débat yu sujet yu ñu abordé bëri na yu ma bett lool. yoo xamante ne franchement abordé nañ ko te mu nekk lu am solo. yoo xam ne laal na géopolitique loo xam ne laal na politique intérieure loo xam ne laal na question judiciaire ma jàpp ne xëy na amal na Sénégalais yi ko doon suivre lépp lu ciy jumte peut-être ñu ngi cay jégalu bu baax a baax. xam nga ñu ngi ko doon wax sànq. maa ngi doon naan il fallait un communiqué officiel venant du gouvernement. Pa Omar Keita moom ko yónnee léegi dans une lettre ouverte publiée par la presse l'ancien premier ministre Hadjibou Soumaré a adressé 4 questions à monsieur le président de la République insinuant en particulier un don financier qu'il aurait fait à madame Marine Le Pen. Le gouvernement rejette et condamne fermement de telles insinuations lâches et sans fondement qui témoignent manifestement d'une volonté maléfique de jeter le discrédit sur la personne du président de la République, porter atteinte à l'institution qu'il incarne et nuire aux relations entre le Sénégal et une puissance étrangère. Le gouvernement rappelle vigoureusement qu'il se réserve le droit de donner toute suite qu'il juge appropriée à ces insinuations fallacieuses, malveillantes et indignes de quelqu'un qui a occupé de hautes fonctions étatiques. Mooy la réponse du gouvernement par rapport aux questions de. kon am naa raison ci li ma doon wax c'est-à-dire Birame Faye bi doon wax nekkul woon ko habilité pour wax léegi communiqué bi kan moo ko def. le porte-parole du gouvernement. waaw ñun interpellé wuñ gouvernement bi le gouvernement est une institution le président de la République est une institution selon l'article 6 de la Constitution président de la République ne expliqué wu ci kanamu Sénégalais yi. mais quand le ministre du commerce. de la consommation et des petites et moyennes entreprises porte-parole du gouvernement Abdou Karim. c'est pas le gouvernement est différent mais gouvernement bi mën na démissionner gouvernement mën na démissionner chef d'État di continuer di exercer ay pouvoir am le gouvernement dafa différent du président donc du président. La présidence c'est une administration. Mais le président est une institution. Oui. Institution boobu ñun moom nañuy interpeller moom moo recevoir lu Marine Le Pen Marine Le Pen nekkul conseil des ministres la toogoon. nekkul gouvernement moo amoon benn séminaire wala benn acte bu mu doon posé wala benn activité bu mu nekkoon Marine Le Pen ñëw fa participer ci ça ne concerne pas le gouvernement ça n'engage point le gouvernement. tey maanaam lu ma wax ne bu amoon sax. mais ñun amuñ pour exiger gouvernement mu démissionner amuñu pour di wax aussi
Abdou Karim Fofana def nga ko wala defoo ko yoonu Abdou Karim Fofana nekku fi en tant que porte-parole du gouvernement ça n'engage pas le gouvernement. mais ñu ngi wax tamit ay poursuites maanaam bu nekkee ne ñoom jugé nañ nécessaire def si ay poursuites loolu tam ndax jàpp nga ne war na mën a àgg foofu. franchement loolu mooy li ma la wax rek maanaam la judiciarisation de l'espace politique c'est-à-dire homme politique bu wax. chaque jour ñu ngi teg ay laboratoire yoo xam ne li nga wax ñaar nañ ciy def soit dagg wax ji dem diaboliser la ci famille religieuse yi ak yenn cercle d'influence ci Sénégal. wala jël sa wax nag am lu ñu ci reproché ji la jéem a topp ci yoon. merci beaucoup maître. amoon naa mbégte loolu dalal la si entretien spécial bi sant leen gërëm leen yéen doon teewlu su ma jugee rek incha allah Pape Omar Keita moom mooy ñëw pour football waxtaan ak yéen si tolluwaayu football rawatina si ndam bi nga xamante ni U20 yi am nañ ko war a dem final war a am li nga xamante ni moom mooy ndam loolu la ñuy souhaité si Coupe d'Afrique U20 bi nga xamante ni moom la ñuy jongante sant leen gërëm Omar Samb ak Modou Diop si xarale bi su ma jugee léegi incha allah Pape Omar Keita suba 8h ba 7 wëlee na suñu programme jaa ngeen jëf.